قال العبيد الكولخي محمد دليل عبد الله mu ngoog yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama lii ibnu Mayaaba di wax saxal na ko waxoon naa la ko mu ne safara du lakk ku ma gis wala mu gis ku ma gis maam Xalifa indil na la xadis beeg ña ko solo Abu Isa ni ñu xame maanaam dàkkantal la laqab la ci Tirmisi na mu génnee ku jëlee ko ca xadisu jaabir ya yonentu bi ne laa tamusun naaru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani safara manta lakk képp koo xam ne nii gis nga ma comme ab jullit nga wala nga gis ku ma gis booy ab xéeféer nag comme Walid ibn Mughira man doon wax ak Abu Lahab ak Abu Jahlin ñoo ngi gisuñu woon yonent bi waaye jirim ak Abi Taalib ba lañ gis ndax bët boobu lañ ko doon xool moo tax gisuñu ko li nga gisoon ne kii mooy ki am ñaari weer ci biiru waajuram wu tedd wu jigéen wa baayam gaañu mu juddu am juróom benni at yaayam gaañu mu am juróom ñetti at maamam Abdul Muttalib gaañu Abu Taalib yor ko yar ko ba mu amee juróom fukki at yu manqué weer ñaari weer Abu Taalib génn àdduna bët booba lañ ko doon xoolee ba jàpp ni jirim la baayoo la waaye gisuñu woon jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tontu na ko ci gis gën dina ko ci hadis ñaareel bi wax na ko ci ne ko tamit moom njëkkut ko fee woote jiliyu di Abdul Qadir Jaylaani imaamu Saali bi waxoon na ko ñaareel bi li ngay dàq sharia dàqul ko amul fenn fu sharia ne ku wax ne ku ma gis dem aljana weddi leen ko amul lu sharia dàqul nag da koo saxal su boobaa kon da nga caa war a maandu te dañuy wax ne bépp atte bu yàlla jagleel yonantu bi bu nekkul ràññale muy loo xam ne da ko jagoo moom muy jagleelam loola mën na ko doon loo ñu bëri ci xeetam yi ci barkeel li ñu wutee nag waxi wali yu xat yooyu lañ koy tuddee ci usul waxi kon yonantu waxi wali yu mu nekk rajaay yu léegi te ba ko léegi nag beneen masalatu mi muy weddi Cheikh na Tijaani Sharif dafa ne képp ku jàpp sama tariqa bi sa bàkkaar yi yàlla jéggal na la ko doo ca xem da ngay dem aljana ku jël sama tariqa bi say bàkkaar yàlla jéggal la ko nga dem aljana Ibnu Mayaaba yuuxóoti ne àdduna bi kaa leen walluñu waa ji nee na ko ànd ak moom dem aljana waaw loolu nag la bëgg a weddi maam Xalifa ne ko tariqa bi li ci nekk lépp ñaari xaaj la luy jéggale bàkkaar ak luy dugal nit aljana luy jéggale bàkkaar ku ko jël pare ngir matal ko ñu jéggale say bàkkaar luy dugal nit aljana ku ko jël taxoo ko dem aljana te ñaar yi rek moo nekk ci tariqa bi moom lay wax si nii li Cheikh na Tijaani wax ne yonentu yàlla Muhammad maama ma ko wax ne ku jàpp tariqam bi dem aljana loolu lay weddi te waxoon naa la ko maam Xalifa ne ko li nga weddi wut ndax luy dugalaate aljana rek moo nekk ci tariqa cheikh bi mbooleem si xaawu sitta wéral ko mooy istighfar salaatu ala nabi la ilaha illa allah te ñett yi rek moo nekk ci tariqa bi nga koo taxoo dem aljana naa la ci andil li ci Buxaari yu wax ak Muslim ak Ibnu Maaja Tirmisi Abu Daawuda ak Nasaayi moo tax mu ne ko min ana man axasa ndaal képp koo xam ne jàpp na wirdoom wa aljasim bay aji màgg yaduxul dana tàbbi fil jannati aljana min fadlil karim bàyyi ko ci ngëneelal aji baax ji di yàlla lii de la weddi maam Xalifa ne ko li nga weddi wut ay na za ana lii mimmaa ci la nga xam ne rawaa solo na ko sihaawu yu wér ya sihaawu sitta yëpp andi ko am man ci koo xam ne la bu aji nekk la ñeel ko xafaru duufu wal falaaxu texe ndax boo demee ci sihaawu sitta boo ca ubbi dana la wax ne ku tudd yàlla baat ba rek
sellal ko dañ la gisal ak aljana. Buxaari yu Muslim Abu Daawud Nasaayi yi ca des yëpp moo tax maam Xalifa ne man loolu jaaxal na ma ndax xal zakara tudd na nabi naa suñu yonent bi ne ana la fi ndal ki nga xam ne xal zakara dafa tudd kalimatal ixlaas baatab laa ilaha illallah muxlisan bi mu ko aji sellal kooka yuraa def na gis ko fii jënatil xulli ci aljanay béel bilam tiraay ci lu duhut werante wa in ala raxmi abi darda loolu nekk na ki solo abi darda abu darda wax na loola jëlee xadis yi ci yonantu bi ne képp ku tudd baatu laa ilaha illallahu nga sellal ko soo dee dem aljana. tijaan bi nag laa ilaha illallahu dana ko wax ñeenti téeméeri yoon ci bis bi maanaam bu fekkee day wasifa ñaari yoon su wasifa benn yoon bët bu set dana wax laa ilaha illallahu ñetti téeméeri yoon kooku boo ko jëlee xat mi téeméeri junneeg fukki junneeg juróom-ñett ak nangam la tijaan bi di wax ci laa ilaha illallah par at yow loola nga wax te yoroon Seex waxoon rek juróom-ñaar fukki junneeg yoon rek la wax ku ko wax laa ilaha illallah sa yaram xaraam na safara. tijaan bi nag xat mu ne mu def téeméeri junneeg fukki junneeg juróom-ñett ak lu teg nga ne yow du dem aljana yow yonent bi moom nga weddi. moo tax mu indi mu commencé ko addil ahadis yooyu ñëw ci yonent bi wax ko yii Muaaz ibnu Jabal moo ko solo yii Abi Hurayrata moo ko wax yooyu yëpp fees tepp ci téere yooya yii Abi Darda moo ko wax yonent bi wax ne man qaala laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi daxalal janna kii ko yonent bi ko wax. beneen riwaaya bi ne kullukum yadxulul jannata illa man aba qiila ya rasulallahi man yaba qaala man aba an yaqula laa ilaha illa allah. lii foo koy teg yonent bi ne yéen ñëpp da ngeen dem aljana lu dul ki bañ saxaaba yi ne ko kan mooy ki bañ mu ne ki bañ wax laa ilaha illallah. kon ab julit bu waxee laa ilaha illallah dafa saxal lu sax ku saxal lu sax nag aljana rek nga mën a sax. beneen bi tamit waxut sax ku ko wax waaye dafa ne man maata yashhadu an laa ilaha illallah daxalal janna ku dee fekk yaa ngi seede ne yàlla kenn la rek aljanna nga jëm. beneen bi gën a ñëwati sax moo gën a yomb dafa ne man maata yaalamu parce que yaalamu moo gën a oyof yashhadu xam ne yàlla kenn la rek man maata yaalamu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi yadxulul jannata loolu nekk na lu wér. demal ci solo Abu Daawuda demal ci Tabaraani yi demal ci Abu Ya'la demal ci Ibnu Murdiya demal ci Abi Darda yi da yëpp ay xadis la ñu solo ko ñoom bokk nañ solo ne yonentoo ne ataani aatin min rabbi fa qaala man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafuran rahiman. léegi ba yonentu mu ne ba ma agi dikkalee bégal ma ne ku jëf ki sa xeet wi lu bon wala mu tooñ boppam ba def lu mu wartoon a def gannaaw si mu jégalu yàlla dana fekk yàlla moom moo di jégalee ak kon. beneen bi mu ne bi hadis bi wàccee ni yonent bi ne fa aradtu an ubashira ashaabi qaal qultu ya rasulallah wa in sana wa in sara qaal wa in sana wa in saraqa suma astaghfarallah ghafarallahu lahu. mu ne ko waaw ki wax laa ilaaha illallaah gannaaw si mu sàcc fa njaaloo fa luy àtteem mu ne ko wallahi su fekkee wax na ko gannaaw si mu sàcc njaaloo jéggalu yàlla tamit yàlla jéggal ko. lii lépp di ay hadis yuy tegtale jéggal ak yàlla ci jaamam bi ku yàlla jéggal nga dem aljana. tijaan bi sax ci ay baat yi melokaan wi comportement bi nga ne du dem aljana yow dëgg-dëgg da ngaa soxor xatal yërmande yàlla ju yaatu jooju ne ko arab yu ba xatalee woon tuur ndoxam jug taxaw ne yow yàlla nga ma yërëm yërëmtu bi gannaaw ñun ñaar bul yërëmati kenn yow daal sa xol foofu la toll allahumma arhamni warham muhammadan wala tarham ba'dana ahad. te lii ma wax la laa ilaaha illallaah la boo jëlee istighfar kooku aayaat yi ci wàcc yi yàlla di ñu digal ñi jéggalu kenn xamul ni mu toll istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran ca la bokk. beneen bi tamit yonent bi nee na waat naa ne su ngeen nekkutoon kuy tooñ yàlla di ko jéggalu yàlla jëlee leen fi indi fi ñu koy tooñ di ko jéggalu kon tooñ mënta ñàkk. beneen bi yàlla yonent baa ngi wax ne Iblis lay wax ne xalak naa nit ñëpp ki def bàkkaar lu dul yàlla musal waaye ñoom tamit xalak yee nañ ma ci jéggalu yàlla. loolu dafa bëri moo tax mu ne ko laa ilaha illallah ji ak istighfar ji bii taxaw taxawaayu taxalli bii taxawaayu taxalli yooyu yëpp tijaan bi sax ci bu ñu ne dana dem aljana waroo koo wéddi te tijaan bi li muy jégalu yàlla par xat yastaghfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami téeméeri junne yu manqué tuuti lay tijaan bu ne di jégalu yàlla par xat
ma ne ki gën a soxor ci nit ñi boo ko tooñoon jéggal ma bala nga am fukki yoon mu ne la jéggal naa la rawatina nag koo xam ne moo tuddee boppam ne innahu huwa barur rahim nga jéggalu ko tooñ ko wane ko mun la jéggal naa la. te yonentu tamit ba mu wax ne ku wax laa ilaha illallah dem aljana tax si salut ko kon loo cay génnee tijaan yeneen duñ dem aljana te ñu wax laa ilaha illallah moo tax mu ne ko walam yu xassis génneewut wala dan doom min waal di ci waajur dégg nga walam yu ayn ràññalewut am yu dan aji weex min asodi ci ku ñuul moom ku ko wax rek la wax tijaan yi wax ko nga ne duñ dem aljana foo ko teg tariqa tijaan bi tamit tax si saluñ ko kenn ku weex ak ku ñuul ak xale ak mag yëpp mën nañ koo jël te ku ko jël tamit am ca la ca borom tariqa bi dëgle muy dugg aljana ñu jéggal la say bàkkaar ndax liy jéggale te bàkkaar mu nekk ci tariqa bi luy dugg nit aljana mu nekk ci tariqa bi yow nga ne nag kon ku def loola lu ñu la jéggalee bàkkaar lu ñu la jéggal say bàkkaar ku jëf lu tax nga dem aljana dem aljana foo ko teg yonentu bi tax si salut kenn yow nga commencé am ñoo ci génne tijaan yi duñ dem aljana foo ko teg mu ne wahiya moom laa ilaha illa allahu di kalimatu hayhada asaasu wirdihi mooy fondement hu wirdoom wa al mubajjali wirdu wa di wañ màggal fala takkun bul nekk yow bi maxsarin ci beru waaye xam zikriha waris tudd laa ilaha illa allah bul faale ibnu maa yaba saxal ci aljana laa ilaha illa allah rek di sikar ëllëg nga dem aljana bokk ci ahlul azkar moom mu bokk ci ahlul inkar su boobaa rek yow nga am jàmm maam xalifa ne di seex ne ku jël sama tariqa bi di wirdu suba ngoon dem aljana ku ko dëggal nga wax yonent yàlla Muhammad mu ne ko wax laa ilaha illallah dem aljana ndax tariqa bi da lay dimbale ci nga mën a tudd yàlla lu bëree bëri moo tax mu ne fa mën yu saddiq ku dëggal qawla asdaqil wara waxe ki gën a dëggu ci mbindeef yi kooku fa maqa zakara ci na nga xam tudd na ko wallahi sadaqa dana dëggal fi fadliha li nekk ci ngëneel la wirdo wi dana dëggal li nekk ci ngëneel la laa ilaha illallah mi nekk ci wirdo wi yonentu ne ko wax laa ilaha illallah dem aljana seex ne ku jël sama tariqa bi dem aljana ku dëggal waxi yonentu bi da nga dëggalaale waxi Cheikh na Tijaani mi ndax loola fa la muy dëggal fa nekk ci biir wirdoom yi wanax wasa kem li timi waa def na solo ko xanil jiili imam Qaadi Jilaani wax na ne ku jàpp sama tariqa bi di cadre dem aljana lu tax weddi woo ko te moo jiitu Cheikh soo ko gisee weddi woo ko da ngaa xañaan soo ko gisut amoo xam-xam te waqat as na da ndir moom wér na waxam ne nabi ci yonent bi waxam nga ci yonent bi la ko wér fu maam xalifa défendre Cheikh défendre Abdul Qaadir Jaylaani ali yàlla nekk ci moom aska salawaati laay gën cay sell julli yàlla bila mada xasrin ci lu du daytalu takk wala tanaayi ci lu du daytal yàlla na yàlla ay continuer julli ci yonent bi yëpp kon daal ci tënkin wa innama yunkiru daal dana weddi maa xat xaalaa lañ wax ñoom ñaar képp ku weddi munkiru fadli rabbina aji weddi nga ne la suñ borom munkira fadli rabbina aji weddi nga ne la suñ borom dégg nga taala bu kawe na képp kuy weddi nga ne la yàlla yaay kiy weddi li Abdul Qaadir Jilaani wax ak li Cheikh na Tijaani wax da ngay weddi xaalis sax li yonentu yàlla Muhammad wax ku leen dëggal nga lañ wax dëggalaale li yonentu bi wax ku jàpp seen tariqa dem aljana seen tariqa lamboo laa ilaaha illallaah te laa ilaaha illallaah yonentu bi ne koo wax dem aljana tax si salut ko kon nag ku leen dëggal nga yonentu bi ku leen weddi nga yonentu bi ku leen dëggal nga ngëneelal yàlla ku leen weddi nga ngëneelal yàlla moo tax man wa innamaa yunkiru ndaal dana weddi munkiru fadli rabbina aji weddi nga ne la suñu borom taala mu kaw bi maa xat xaalaa lañ wax ñoom ñaar ku leen weddi rek yaa weddi loola su ko defee kon nag wirdo waa ngoog ku ko jël dem aljana Seex a ko wax maama ko wax weddi amut ci yoon wirdo waa ngoog ku ko jël ñu jéggal la say bàkkaar te luy jéggale bàkkaar rek te nekk ci tariqa bi Seex a ko wax yonentoo ko wax weddi amut ci yoon kon dëgg-dëgg da ngaa gàtt xam-xam rek yëg ne wa kam min aibin qawlan saxihan wa afatuhu min al fahmi saqimu dégg nga de ba tey li muy weddi bokk na ci Seex dafa ne woon ku jël sama tariqa bi dem aljana mu weddi ko maam xalifa ne ko jarta weddi njëkkeewut ko fee wax xam nañu ko ci jiitu woon ñaareel bi jarta weddi ndax luy dugal nit aljana rek nekk ci tariqa bi luy fomp sa bàkkaar di la takkaayal ci ngëneel ku ko def dem aljana istixfaar la woon ak laa ilaaha illallaah bi nekk maanaam taxalli bi nekk maanaam taxalli ñaar yooyee nag ku raflewu ci jukko yuñ gërëmut yi ak tilim yi daale bu ko takkaayoo ci gànjar yu foor yi dem aljana beneen bi nag mooy li Cheikh ne ku jël sama tariqa bi ngi jéggale say bàkkaar moom la weddi maam xalifa na ko jërte weddi luy jéggalaate bàkkaar rek te nekk ci tariqa bi luy jéggalaate bàkkaar ku taxaw moom ñu jéggale say bàkkaar mais wa ankara weddi na al munkiru aji weddi ji dul jëxli kay borom ak réer al jëli réer gay aji feeñ lu mu weddi xufraana dan bi aaxiri wirdi maanaam jéggal ak bàkkaar ak aji jàpp wirdow Cheikh al addi wirdo way aji kawe
dégg nga de dina la weddi xanaa kii kay dafay weddi kon kama te loolu ku jàpp tariqa bi nga jéggale say bàkkaar ndax lu jéggale bàkkaar a ci ne te luy jéggale bàkkaar ñëw na ci alquran kama ataakum na mu dikkee nasan ci am alquran ci alquran wa sunna teg sunna alxara bay aji siiw bila buxtaane ci lu duhul nar dégg nga de alquran wax na ne ku jéggalu yàlla jéggal loolu bëri ci alquran ba bëgg a dee istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran te istighfar bokk ci ponki tariqa bi kon daal kii daal dëgg-dëgg waxumal dara waaye mi ngi weddi sax alquran dégg nga daal moom tam maam xalifa ne daal waa jii di weddi daal dafa xamul settantal boo xamoon settantal daal dana xam ne daanu ma ci kàmb goo xam ne mënu caa génnee boppam ndax naa li seex wax ne ku jàpp sama tariqa bi ngi jéggale say bàkkaar dëgg-dëgg te luy jéggale bàkkaar nekk ci tariqa bi dëgg-dëgg daal dëgg-dëgg kooku boo ko weddee da nga mujj al ko moo tax mu ne ko daal am naa yaba daal dafa mujj gasaloon Cheikh na Tidiane pax moo xam ne moo ci mujj daanu dégg nga de ma dégg nga xanaa moom waxutoon ca taalifam yu ñaaw yooyu di xaariful jaan yi bay ñeme moom da cee di ci wax loo xam ne ma ngay xattaloo ci kaw yàlla lu yàlla wax ba pare yow nga ñëw di attaqué yàlla ca loola moom mujj loolu dal na ko dégg nga de dinaa la indil tamit nag ayaat yi ak xadiis yi nga xam ne ñëw na ci istixfaar mi nga xam ne dafa bokk ci ponk yi tariqa bi dégg nga xamaa gisul luy kafaara bàkkaar ci ayatul muhkamaat yi ak ahadisul waarida yi nga xam ne maanaam mbooloo moo xam ne adadu tawaatir la mënuñoo dëppoo ci ay fen ci ruwaat yooya ñoom wax ko dégg nga naqala adadu tawaaturi min arruwaati aynama huwa mimma fi sihaahi wa gayriha min qawli sallallahu alayhi wa sallam walladi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la dahaba allahu bikum wa ata bi qawmin yuznibuuna fa yastaghfiruna allah fa yaghfiru lahum kaa gisul li yonentu nee na maa ngi gëñ ci sama bakkan nekk ca loxoom ba noonu la daan gëñee te kooka mooy yàlla wallaay su fekkoon ne bàkkaaru leen woon yàlla jëlee leen fii andi fi ñuy bàkkaar di ko jéggalu yàlla yéen ne mënuñoo ñàkk a bàkkaar kon nag fokk lu jéggalu moo ñu mën a sowe kon nag su ngeen dul tooñ yàlla di ko jéggalu yàlla jëlee leen fi indi fi ñu koy tooñ di ko jéggalu ndax mënta ñàkk beneen xadis bi mu ne beneen bi mooy ne inni la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullaha 70 marra aw kama qaal dana xam lu yëngal sama xol rek man ma jéggalu yàlla juróom-ñaar fukki yoon ci bis bi ku mënta tooñ yàlla mënoo koo wax mënoo koo xalaat mënoo koo nar boo jéggalu yàlla set wecci kon ñu ñi tilim di xëy ci mooy yàlla di ca gont war dañoo def lu ëpp loola ñu ne nag jéggalu yàlla ak yonent bi xéeg maqaama rek la loolu la bëgg a wax ndax moom maqaama bi mu xéeg léegi bu ko comparé bi mu wàccee day mel ne bi mu wàccee bàkkaar la woon mu jéggalu yàlla bu xéegaatee ci beneen loolu rek nga mën a dégg wa innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi dégg nga maam xalifa nag mu ne fa layta chiari xellante woon na sama xam a jëhlu ndax réer xamaroo moo ko muur am xasadun wala kañaan rapa moo muur onaaka foofale nafaroo gisam nga xataa taxakama ba mu xat loo alal jalili ci aji màgg ja waqat na faa mu dàq ma jaa li nga xam ne dikk na fi tansili ci alquran alaysa fi say ndax ñëw ci sayul buxaari yu jaa loo xam ne bu la ne nga ne alaysa jaa ndax dafa dikkul yaqin ci lu wër fi say ci sayul buxaari yu man xatale ki rayoon tisaata juróom-ñeent ña wa tisina ak juróom-ñeent fukk ya wa akmala mu mottalee mi ata téeméer ba bi la fii ceeg sëriñ ba nga xam ne nafa dafa dàqoon tawbatoo tuubam nga wa xafara jéggallaahu yàlla alhafa fakastal nga xanaa di jàngul ko ci sayul buxaari yu boo demee ci sayul buxaari yu ci hadisu abi saïd al xudri yi yonentooy wax ne kaana fi man qablukum rajulun qatala 99 nafsan fa saala an a'lami ahli al ardi dégg nga de fa dulla ala rahibin fa ataahu fa qaala innahu qatala 99 nafsan fa hal lahu min tawbatin fa qaala laa fa qatalahu fa kammala bihi al mi'ata thumma saala an a'lami ahli al ardi fa dulla ala rajulin alimin fa qaala lahu innahu qatala 99 nafsan fa hal min tawbatin qaala naam dégg nga ko de wa man yaxulu baynahu wa bayna tawbati intalaqa ila ardin kaza wa kaza ba hadis ba jeex mu ne dégg nga maam xalifaay wax mu ne boo demee ci sayul buxaari yu ci hadis boo xam ne abi saïd al xudri yu moo ko indi solo moo ko génne jëlee ko ci yonantu bi mu ne yonantu nee na yéen sama saxaaba yi maa ngi leen di nettalil histoire boo xam ne fekkeewu leen ko de ñi leen jiitu woon la waaye man mi yàlla jox xam-xam way njëkk ak way mujj maa ko xam dafa ci amoon benn waay joo xam ne luy sa xalaat ci lu bon wax na ko jëf na ko fas na ko mu dem ba ci kanam xelam nekk ci tuub mu laaj ci ëpp xam-xam ci ñooñ suuf
ñu takkal ko benn labbe mu dem fa ne ko man de damaa bëri bàkkaar lool bëgg a tuub li ma def nag danaa la ci fitna la ci mosal dara loola mooy rey naa juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent waaye léegi lu dul mbaax daal mbaaxa ma ko gënal lu dul dellu ci yàlla dellu ci yàlla ma ko gënal ma bëgg a tuub nag léegi di la laaj kooka ne ko yow aw ma sa solution safara nga jëm kenn nit ku ko rey rek safara nga jëm waxuma la ñaar waxuma la ñett ba téeméer bu manqué benn waaja mer ne ko comme safara laa jëm bàyyi mu mottali la téeméer bi ndax ku ma laajee te du ma fi nekk naan juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent dafa naqaree tudd may wax téeméer rek mu jeex mu jël jaas yi jekkali sëriñ ba xelam nekkaat ci tuub mu laajaat ci xëpp xam-xam ci jamono ñu tegtal ko benn borom xam-xam mu sol daal lam dem fa borom xam-xam booba nag ndeysaanam ne ko waaw mën ngaa tuub de yàlla ku bëri yërmande la waaye da ngay buddee ko fi nga doon defee lu bon la daan ko fa waxee daan ko fa jëfee dem ci suuf soo xam ne mosoo fa mooy yàlla nga fexe installé dëkk foofa ba mu déparé takkaay bagaasam dem ba ci yoon daal xaajale def benn jéegoo rek dee ba mu dee malaaka yi yërmande yeeg malaaka yi mbugal yi di ko xëccoo ñu jàpp ca tànk yi ñu jàpp ca loxo ya fu ngeen jëm ñu ne aljanna ñu ca loxo ya ñii fu ngeen jëm tànk yi ñu ne safara yàlla hebal menn malaaka mu ñëw xatte leen kooko sol robbu avocat ñëw ne leen natt leen fi mu bàyyeekoo fi mu tëdd bu paree ngeen natt fi mu tëdd ak fi mu doon jëm fu ca gën a jege foofa mooy atteem dañ ko nattee dafa xaajale rek jéegu benn jéego rek dee foofa gën a jege ñu ne kon nag fa mu xéene woon ngir dëkk fa defi lu baax moo gën a jege fa mu doon bàyyi ko doon def lu bon kon xatte leen ko ci loola ñu xatte ko ca loola mu dugg ci yërmande yàlla dem aljana yow ngay tijaan mosoo rey kenn sax ci istighfar téeméeri junne fukki junne juróom-ñett nangam sax ci laa ilaha illallah téeméeri junne yu manqué tuuti sax ci maanaam téeméeri junne sax allah salaatu ala nabi noona nga sax ci lu mel noonu lim bii nii dee ñu ne doo dem aljana dëgg-dëgg ku wax lii xatal na yërmande yàlla te kii dëgg moo réere yaxam alquran kii dëgg moo réere maanaam ahadisu sahiha yi nga xam ne wér na su ko defee kon nag loolu doy na tegtal dégg nga de lii kon doy na tegtal te nag wax dëgg yàlla tijaan yi ñett rek lañ saxoo istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alaykum midraaran sax nañ ci salaatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sax nañ ci laa ilaha illallah mi yonent bi noonu afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah sax nañ ci laa ilaha illallah bi alquran fa'lam annahu laa ilaha illallah lii nag ku ca sax tabaarakallaahu dee ñu ne doo dem aljana say bàkkaar kenn jéggalul la ko kooka mooy kii xatal yërmande yàlla kooka mooy kii réere yërmande yàlla tomb bi tegu ci mooy bu juróomeel bi Cheikh na Tijaani dafa wax ne képp ku jàpp sama tariqa bi sellal ko bu yowmal qiyaamee koo ameel àq ci saaga ci jëw ci alal amoon yéene fay mënoo fay yàllaay ubbi ca màng si ni yiwam ya fayal la waaye say rafet te julli ci yonent bi ak salaatu ala nabi laa ilaaha illallaah kenn du ko fayal can inuwaa yaaba yooxooti ne waaw naka lay nit ki ñu koy fayal lum jëfut wa an laysa lil insaani illa ma saa andi aaya yoo xam ne foofa sax du paraasam andi aaya yoo xam ne sax fool nañ ko aaya ba fool nañ ko loolu ci sariya Muusa la wala baloon ak Ibrahima ak ñooña waaye ci sariya yonentu yàlla Muhammad loola fool nañ ko moo tax boo ko bëggee dégg da ngay arrière ne am lam yu nëbba bi ma fi suhufi Muusa wa Ibrahima alladi waffa alla taziru waziratun wisra uxra wa an laysa lil insaani door a ñëw illa ma saa kon loola dafa ñuy solo la jiitu woon te ñooñu waaye loolu bokku ci sariya yonent bi maam xalifa ne wa ankara weddina al ada ak jooxe al ada ak joox an ashaabi cheikhi ci sahabaay bi le sëriñ seen ak ñi leen di jooxel min xasainil wahabi bàyyi ko ci ndàmbal mayaakoon ba di yàlla mu ne de dafa ne li seex ne sama taalibe ku ñu xameel xaq yàllaay fay waaye seen màng si ni yàlla yi lañ lay faye waaye seen yiwu kenn du ko faye kenn la weddi maam xalifa joxoñ ko ne ko xajarta yaa maanaam xatal nga waasixan ak yaatu fadlulaay gëneel yàlla ya wu joodoo ak nekkam laysa la woo déddu ko ñeel kanaa yi ak baytal da ngaa riir rek yàlla ni mu yaatoog ni mu yaatolee ni mu bëri yërmandeeg ni mu bëri ngëneel fa mënta fayal nit ñi seen i xaq au lieu que mu jël xaq nit ñi di ko fayee seen i morom ya yow boo ko bëggee dàq nga xatal yërmande yàlla mu yaatu moom na ko arab yi wa xatalee woon taxaw tur ndox
waxul dara lu ne allahumma irhamni warham muhammadan wala tarham ba'dana ahad bu yàlla nangoon ñaanam gi musibaam yow yàlla yërëm ma yërëm yonent bi ñun ñaar gannaaw ñun ñaar bu yërëmati kenn kon aljanna dana wéet nga safara dana xëy dana xumb bu yàlla nangoon ñaanam nga musibaam de maam Khalifa tamit ne ko lii ngay dàq jaamab yàlla bi yàlla mu xameel nit ki xàq yàlla fayal ko ca magasin yiwam ya li ngay dàq xadis da koo saxal ñoo na ki xadis xam na ci jaami yàlla yoo xam ne kuñ tooñ yàlla leen di fayal mais ñoom kenn duñ ko fayal seen aq yi dégg nga de mu ne ko wajaa dikkal ne am na Mustafa naka Seyduna Muhammad kuñ tànn ka xat faala laaj na ilaahana suñu yàlla ji jalla màgg na al ilaahu yàlla waala tamu kawe ada ama jooxe loo xam ne intahaka xotteekoo na min tabiat naa suñu toppange fa aala dellu al amru mbir ma an ujiba ba tontoof ko fa daxika mu ree wa ma siwal ishraak yu du bokkaale fal xufraanu jéggal ga yor jaa def na yaakaar ko def na yaakaar la ko ñeel ko jaa dikk na bi daa ci di alquran wa alquran ankara weddi ne kon fadlallaahi ngëneel yàlla man ankara ki weddi daa lii te walil quran ak di nekk la ñeel alquran nattan ak yulli wal xadis ak xadis ñoom yulli nañ lii yulli nañ ko mu leer naññi dégg nga de mu ne ko lii mu weddi ne ku yàlla ku taalibe cheikh yi ameel àq seen àq ya lañ koy fayee waaye duñ ko fayee ci magasin yu yàlla ba ku ko weddi nga xadis ku ko weddi xatal nga yërmande yàlla ku ko weddi xatal nga ngëneelal yàlla dégg nga de da nga moo tax maam Khalifa ne ko xajarta waasi'an id fadlullahi wujuduhu laa yatanaaha loolu dafa bëri kenn mënu koo daykal te lii mu weddi li ko delloo ci ay hadis kenn xamul ni mu toll ne xaqi doomu aadama yi mën nañ koo fayee ci seen i rafet ndem ma nga fa boo xamul ngi jël seen lu boni waaji këppal ko waaye anga kay nag mën nañ koo fayee xam na ñoo xam ne ñooñu yàlla leen di fayee ci seen magasin yiwam ba waaye kenn du leen fayee ci seen i rafet ya ndax kat loolu alquran saxal na ko bi yàlla waxee ne maay jéggale lu dul bokkaale kon kay mooy yeneen xaq yi su boobaa yàlla mën na koo jéggale féetewoo ko moom fay ko kon dugguñu ca dégg nga inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi mais mu ne wa yaxfiru maa duna zalik lu dul ishraar dugg na ca mën na koo jéggale su boobaa nag féetewoo waa jooja kon loolu boo ko weddi nga yàq ba alquran ñaareel bi moo tax alquran ñoo ko sa dégg de mu ne ñaareel bi ñëw na ci hadis ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaanaloon xeetam wi yàlla jéggal leen seeni tokkaange yi mu ngi ko doon ñaan ci jamonoy xajam gu siiw googa di xajatul widaa mu commencé rek xarmal commencé ñaan nga gisul résultat wu ñaan nga wër kaa bëgg kenn tontuwut ko dox Safa ak Marwa kenn tontuwut ko mu dem Minan kenn tontuwut ko ci ñaan nga dem ba Arafa nag mu commencé di ree yàlla ne ko li nga ma doon ñaan nangul naa la ko sa xeet wi seen toppaange yi maa koy fay man yàlla gi sama magasin yi ko waxuma tijaan yi waaye ñëpp rek sax moo tax kon Cheikh dafa jël lool tudd tijaan yi rek xam ne ci xeetu yonent bi lañ bokk xaqiqatan waaye ba mu ko saxalee ci ñoom saxalaale na ko ca ñeneen ña rek ba mu waxee lool mu yonentu na ba mu commencé nag di ree saaba yi na ko mbaa li ngay ree jàmm la mu ne kay bi ma armalee doon ñaan benn point yàlla te mooy sama toppaange xeet bi mu fayal ma ko ci magasin xiwam yi bañ ngi leen di toppalaat buñ leen toppee rek ñëpp dem safara wala ñu bëri dem safara yàlla ma koy door a nangul léegi moo tax maa ngi ci seytaane ñi nii jël suuf di ko sotti ca booba loolu laa koy reexee loolu xam nga hadis la wa fil xabari ana nabiyya sallallahu alayhi wa sallam daa li ummati an dégg nga an tughfara laha tabiat ayaam alhajji falamma kaana yawma arafa raa yadhaku fa qiila lahu ma yudhikuka ya rasulallah mu ne adhaka ñu ne dégg nga adhaka allahu sinnaka fa qaal daawtu rabbi an yaghfira li ummati tabiatiha falam ujab falamma kaana al yawmu nag ujibtu fa raaytu shaytaan yaxsu turaba ala rasihi fa daxiktu aw kama qaal hadis la loolu moom laa la wax léegi mu ngi gis seytaan rek ma ngi jël bopp di sotti suuf rek yonentu bi ree waa ji ne ko sa bët yi rafet looy ree nii mu ne ko li ma doon ñaan yàlla bi ma xarmalee ba léegi maa ngi door gis manjaram ko am nangu ngi yàlla nee ma nangul na ma ko sama xeet yeeg saagaxante yeeg jëw yeeg xas yeeg rambaaj yeeg xaq yeeg xalal yeeg ñi ca amee bi ne fay bu ko liggéey yàllay fay
yàlla fayal la nag am na beneen xadis loolu tax si sa loolu ne nañ doomu aadama ba xam ne fii xàq ñaar a koy xaar benn mu jaamu yàlla bëri yiw lool ba nga xam ne yàlla bu ko fayal ci yiwam ya du dana deselu ko ba mën a yóbbu aljanna su boobaa yàlla fayal ko ci yiwam ya du yàq dara wala waa ji néew yiw te yàlla bëgg na mu dem aljanna li mu xam bu ko fayee dem safara yàlla nag mu ci dëgg ca tànkam fayal ko loolu sax ci ngay dégg hadis bale dégg nga de hadis bi yàlla naan kullu amal ibni adama la ila som fa innahu lii wa ana ajisi bi maa lay fayal ba ma waralee rek sa xaqi koor dama ko fayee kenn boo liggéey man maa jël sama màng si ni fayal la loolu danañ ci ñëw ca kanam ca point yooya kon loolu jar sa dàq hadis saxal na ko jar sa dàq alquran saxal na ko ci inna allah la yaxfiru an yushraka bi kon andil naa la alquran andil la hadis kon léegi joola jeex na beneen bii nag moom mooy 6e point bi muy weddi wa dakara algabiyu min taswirihi wa qubxi ma allafahu min jawrihi ala imami lkummuli l ayaani cheikh tijaani mandaci l irfaani bi annahu fadala wirdahu ala ay kalaamillahi jalla wa ala wa daka qawlun jaa bi izdiraihi bil awliyaai wa shiddati iftiraihi bii nag mooy li ñuy wax mooy point bi ëpp doole ci point yi mu doon weddi boo xam ne bu ko gañee rek gañe na combat bi fii dafa tuumaal Cheikh na Tidiane te déggul la mu wax Cheikh li mu wax ne benn période salaatul fatiha boo ko jàngee am nga yoolab ku wàccee juróom benn junney kaamil inu ma yàba def ci occasion ne waaw kii kay dafa ne salaatul fatiha gën a alquran rek amutul leneen amul commentaire jeex na loolu rek la jël loola bind ko bëgg ñëpp xeet Cheikh na Tidiane maam Khalifa ne wa zakara tudd na alxabi wa ajib dafe ji min taswir yi ca jàngalam nga dafa def taswir li Cheikh waxu ko wa qubxi ma ak bon ak la nga xam ne allafahoo taalif na ko min jawrihi ca jàngam nga xalaa imaamil kumuli teg ko ci kaw ilimaanu ñu mat ñi aayaane ñay sang kookaay kan cheikh yi mooy sama sëriñ atiyaani kay ku ñu tiyaan man baaxile arifaani kay balluwaayu xam-xam muy wax ne bi àndoo ki nag moom faddala gënal na wirdoo waa xalaa aayi kalaamilaay ci aayaay wax yàlla ji jalla yàlla màgg na wa ala tam kawe maam Khalifa na ko si yow waxul loola wa zaaka loolu wa zaalika loolu xawlun wax la jaa dikk na rek bis biraa yi ci xeebuloo ko bil awliyaa ci waliw yi wa shiddati iftiraa yi ak tak ak fen naram ya li nga wax si wax ko de kon zuur la dafa fen tamwiih la dafa rafetal fen yoo xam ne du dëgg maam moo tax ma ne maam Khalifa ne ko wa cheikhuna suñ sëriñ zaalika loolu ma satarahu bindut ko fii kutubi ca téeréem ya kàllaa dëgg wala zakara wa tudd ko fi kutubi ca téeréem ya laakinoo li fi nekk daal qaala wax na ne salaatul fatiha fii xaqi laaxinin ci xaqi koy yàq alquran la ñeel ko aw jaani wala muy jéng an amri yi wala ci def ndigali yàlla yi ci alquran wa nax yi ak bañ a bari tere yàlla yi wala koo xam ne xat sarada ngay jël ca kanam xat sarada dàngang na an amri yi wala ci def ndigali yi wa nax yi ak tere ya kooku daal salaatul fatiha ji mu jël nga xam mooy muqaddama xayrun moo gën la ñeel koo saakalo amru mbir war da boo xam ne root na ku yàq alquran wala bu jàngee alquran jàng ma wér na waaye jëfee gaa wérut bu alquran diglee defut bu teree bàyyiwut bu xuppee tiitut bu béglee bégut bu waaraatee waarewut bu xisaa yéemawut kooka dem jàngi salaatul fatiha gën ci moom jàng alquran ndax ñu mu gën a jàngee alquran da koy rëbb te loolu alquran hadis wax na ko rubba qaarin wal quranu yal'anu ndax maam Khalifa ne ko wa zaaka amrun bi la war a da root na ci hadis fu mu root ci lan fii laani kulli mustahinin ci rëbbam képp kuy doxadal xaasi kay aji soy fii qawli xayril xalqi ci waxi gën ji mindéef lu mu wax rubba qaari mu tudd hadis ba yéen tuddee pour pourtant wax na rubba qaari in wal quranu yal'anuhu li mu fi nekkee alquran di la rëbb nga nekk fi naan a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahiim alquran ne boohum yow yàlla na la yàlla xalak yàlla nga ma sori nga dem julli kay si yonent moo xam ne loo rëbb mu ko loo bon bon yaa ko tax a jug loo bëri bëri bàkkaar man nga koo jëfandikoo duñ benn waxi wali yu neexut a dégg dégg nga de loola kon duñ benn lakinnama dégg nga ko de fii lax mi mu ne ko hunaaka foofale asalaatu jul asdalu moo gën
li man ñeel koo xam ne yàlla anhu dana du ko alquran fii pëli sabari ci bépp jamono. kon ci lu wér ci aji ñeme ji nga xam ne ci ay subuhaatam yi mu indi nga xam ne bii moo gënoon nekk rek su maalam bëgg a wan ne Cheikh Tidiane dafa gën a saat Fatiha ci alquran loolu Cheikh waxut ko bindut ko nekkul ci téere mi waaye nag kaay ma faxañ fànceel la waxi Cheikh ji Cheikh dafa ne kuy jàng alquran ci lu duhut yàq topp ndigali yàlla ya ci alquran bàyyi tere ya kooku alquran a gën ci moom bépp jëf bu mën a jëf li annahu afdalu ma yataqarrabu bihi ila allahi kon ci nga li ko Cheikh wax wa cheikhuna radiallahu anhu ma qaala illa anna man kaana yatlu alqur'ana bi gayri lahnin wa yatamathalu amrahu wa yastanib nahyahu fa dalika alqur'anu xayrun lahu min kulli amalin li annahu afdalu ma yataqarrabu bihi ila allahi taala kama sa yati insha allahu taala fi qissati imami ahmad ibnu hanbal loolu dana ko wax ca kanam wa ama alladi yalxanuhu nag wala yamtasilu amrahu wala yantahi bi nahyihi fa salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam xayrun lahu li xabari rubba qaari'in wal qur'anu yalxanuhu lii leer na nañ maam xalifa ne kuy jàng alquran di ko yàq kon waxoo kuy jàng alquran di ko yàq alquran fa lay rëbb dégg nga de koo xam ne yaa ngi jàng alquran yàqoo ko mais yaa ngi yàq maanaama lam làmboo yàq maanaama mooy jëfeewoo ko defoo ndigle ya bàyyi woo tere ya ah kooku kay noo gën a jàng alquran rëbb la ndax rubba qaari'in wal qur'anu yal'anuhu te nag rotut ci benn yax ci alquran wala ci hadis ne julli ci yonent bi na rëbb kenn moom loo bon bon yaa ko tax a kon xam nga kon li gën te gënut ci yow ak li gën te gën ci yow duñ benn alquran la gën ci lépp waaye boo koy yàq gënatul ci yow alquran la gën ci lu ñuy war a jàng waaye boo dul jëfee ndigle bàyyi woo tere bu xuppee doo tiit bu bëgg la doo bëgg bu waaraatee doo waaru bu xisaa doo yéemu la muy gënatul ci yow su musiba la muy soppeeku ci yow kon ji nga maam xalifa kéemaan la ci déggin la kaay na nga xam ne salaatul fatiha moo gën ci yow salaatul ala nabi gën ci yow léegi gën tut ci yow kaay ma wan la nag li tekk la ne yow li muy gënatul ci yow mu indil ko kaay ma wax la li gën ci yow mu julli ci yonent bi ak léegi kon leer na léegi nag dafa wan julli ci yonent bi benn julli ci yonent bi mën naa ëpp téeméeri junne kaamil yoo jàng lu tax bul jàpp ne lii fa ne fa wane ne lii gën ngëneel ak yool duñ benn dara mën naa gën dara ba pare dara jooju ëpp ko yool xaj màkka dox moo ëpp yool xaj màkka war waaye xaj màkka war a gën ndax moom la yonent bi defoon boo doxee juróom-ñaari téeméer boo waree juróom-ñaar fukk waaye ànd ak loolu lépp nag war a gën kon duñ benn beneen bi mooy tamit yow boo jàngee alquran mii ba xaaj suuf bi jeex xaaj kaw bi yaa ko jàngee ci làmmeñ wi ngay jëwee wi ngay fenee wi ngay rambaajee wi ngay xaste wi ngay gaarale waaye boo jullee ci yonantu bi yàlla jàng ci yow ndax dafa ne ku julli ci yonantu ma julli ci yow waaw jullee gi yàlla ci yow benn yoonam ba mën naa ëpp téeméeri junne kaamil yoo jàng duñ benn foog nga dégg ko tax mu ne ko li ana fil xabari naka nekk da ci hadis ne salla julli na illaahu naa suñu yàlla ji asran fukk alayhi ci moom ma julli ci yonantu bi fa hiya moom jullee gi yàlla fukki yoon ci moom mu julli ci yonantu benn yoon ahra moo gën a raw ahra moo gën a yell moo gën a raw te nag kon loola génn jullee gi yàlla mën naa ëpp téeméeri junne kaamil mu jeex ñaareelu tontu ba mooy falam yakku nekku tafdilu gënal li la fi ñaan la nga xam ne tuli jàngeef na ko bal xasba taali ci kem aji jàng ja fa zaaka loolu jël yi aji feeñ la dara mën naa gën te gënut ci yow boo ko defee tamit doo ci jëlee ngëneel nga ci jëlee loru rek te ngëneel newut ci la ñuy jàng ngëneel la nga nekk ca kay jàng li alquran gën ci ku lu ñuy jàng yow ma koy jàng boo gënut doo yegg ca ngëneel la mu ci mbir mi newut ca la ñuy def mais ma nga nekk ca ka koy def moo tax mu ne kon nag fal yatadabbar na seetantal maa la nga xam ne zahaba njiróoxóona illahi jëm ci moom imaamu naa suñu imaam bi minal ulumi ci xam-xam yooyu intasaba askani ko li Seexu Tijaan xam ci xam-xam li ay askani xam-xam askani ko ci Seex na Tijaan yi kooka du wax lu waxuwut lu mu wax daal moom peesee kook sariya rek bu dëppoog moom jëlal bu dëppoowut bàyyi waaye boo xamul poids wala bascule boo ko mën a peese sariya tamit ba ko fa lii mu wax nag wér na waaye yaa amul poids boo ko mën a peese kon ba ko fa tax kon fa lay sa dabar na seetatal maa la nga xam ne zahaba njiróona ilayhi jëm ci moom
imaamu naa suñu ilimaan ji mi ne loolu mi ci xam-xam intasaba yooyu askan ko ne ba tey illee jëm ci moom wallahi yëjjilu dama fekk ko aw daxa mu gën a leer la dal azhaani fa xel ya min waadixi shamsi ci leer ak jant la dal ayaani fa bët ya jàkkaarloo ya te loolu fekk wax yi seex ji gën a leer loo da mu ne boo demee ci xabaar xadis boo xam ne imaamu nasaayi yu andi na ko yonentu ne man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashran wa man salla alayya ashran sallallahu alayhi mi'a yooyu xadis yu bëri la ci yoo xam ne mënuñ koo ful waaye gën jullee yàlla ci yow mën naa ëpp junne téeméer junne kaamil yoo jàng nag yow tamit nag wax dëgg yàlla fa baana li kulli man yantasibu lil ulum walaw bi adna martabatin anna cheikhana tijaani radiallahu anhu innama qasada bi tafdil bayna ahwali alqaariina taalin li kitaabillah waaye walam yaqsi tafdil bayna alqurani wa gayrihi mu jeex maam xalifa wax ci boppam ne cheikh na tijaani lim am ci xam-xam ku dégg waxam ji mu wax danga cay déggee ne dafay askane dafa jublu ci gëneel gi mbiri ñay jàng téeréb yàlla bi mbiri ñay jàng téeréb yàlla bi waaye jubluwut diggante comparé alquran ak salaatul fatiha kooku seex du ko def comparé du ko waaye ba ngay comparé ci ngëneelu ñay jàng soo amee ngëneel lañ laaj pire na nga war a mel nga mel ko li gën ci looy jàng di ko jaamoo yàlla mooy alquran waaye na nga war a mel boo ko melut jàng alquran baaxatut ci yow li muy baaxatut ci yow jàng alquran li muy gënatut ci yow demal nga dem ci salaatul fatiha léegi-léegi ñu bind nga naam garab baax lool ñu bindal la ko te fekk baaxut ci yow boo ko naanee sa feebar yokk soo ko naanee amee fa problème léegi-léegi garab baax lool yow nga mel na nga war a mel nga naan ko jëlee ci la nga doon xut maanaam nga jëlee ci càkkuteef ko kon nag nga bëgg koo dégg yow mi may déglu mu gën a gàtt jàppal ne alquran saakoob dugub la salaatal fatihi kiloob cere la buñ la waxatee rek kiloob cere saakoob dugub lu ci gën bul waxati saakoob dugub ngir la kilo ya gën a bëri bul jàpp lu saakoob dugub ngir li xaalis ba boo ko jaayee la muy gën a bëri ak boo koy dépensé no muy gën a yàggee waaye su boobaa seetal kay jëfandikoo dugub ja kay jëfandikoo cere ja la gën ca moom bu fi saakoob dugub gënee kiloob cere la muy gën waaye gënut ci ko xiif buy ko xiif jël cere ja gën ci moom mu def ca ndox rek dem lekk waaye bu fa bëggee nekk naan damay soq dugub ja su ma paree danaa ko mooñ danaa ko suusal door a am cere kooka balaa pare xiif baraay ko du ko jëriñoo kon salaatul fatiha kilo maanaam saakoob dugub la kon alquran kon saakoob dugub la moo gën ci lépp waaye boo xiifee salaatul fatiha mi kilo cere jëlal cere ja foofu lañ toll ñun dañoo xiif kon loolu wax ju xóot la tamit kon maanaam alquran saakoob dugub la ci dugub ku ko xam yaa ngi xéene mu ne cere rek mooy dayoom foofu nga bëgg mu xam waaye balaa ne cere da nga sonn de da nga soq da nga wal da nga suusal da nga mooñ da nga def lu nekk door ko mën a ci foofa tamit diggante soq baag wal gaag mooñ nga yëpp lu ne mën na caa xew kon nag la xas nekk cere ba pare lu mu tuuti lañ la far ko jël rek doy loo ko comme yow xéegoo ca ngëneel la ne ko defee nga noppalu waaye seex xalaatul muy wax ne alquran salaatul fatiha ko gën loolu du ko wax waaye dana wax ne nag sañ naa wax ne ñay jàng alquran de am na si ñoo xam ne salaatul fatiha gën ci ñoom alquran dana ko wax nag ñu muy ñeenti nit lañ ñett ñëpp alquran a gën ci ñoom kenn ka jàng salaatul fatiha gën ci ñoom dana ci yegg si dégg nga de moo tax nag mu tofal ca ne lakin namadal jaahil ndaal aji réer jile alxabi kay aji dofe addarawoo lor na ko xuróorawoo xoram ga alxabi kay aji sànku ba tey naatu la ci xabiyu dégg nga de ba tax waqat na maa muy askane li baadim dégg nga de fa warada mu root kon alxilaaka alkane fii maa warada ca lam root waxaada mu jeng bil inkaari ci sababu weddiga an subulil huda wali si yooni njub xalkane moo ko jàpp ak nar a toroxtaane ñàkk dégg ba tax muy bëgg di wax lu seex waxut ba bëgg a askane seex lu mu waxut loolu loolu waxi caaxaan la te pourtant li seex wax ne salaatul fatihi ku ko jàng benn yoon am juróom benn junne kaamil xam na ñu wax loolu pon loola boo demee ci wasilatul kubra imaamu yaddaali wax na ne am na salaatu gi ma bëgg a wax boo ko jàngee wenn yoon am nga yoolab ko wàccee téeméeri junne kaamil kii wax ko kii wax juróom benn junne nga dem attaqué borom juróom benn junne ya bàyyi borom téeméeri junne ya boo ko gisut xamoo xam-xam boo ko gisee
da nga añaan allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi anfasil maxluqat allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi ash'aril mawjudat allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi urufil wa da'awat allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi bidayati wa nihayat min al ma'dumi wal mawjudi ila abadil abad wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim imaamu ngi daal leen téeméeri juddee kaamil seex na juróom benn juddee xam nga loolu kon yow si caaxaan nga ne loolu danaa ci ñëwaat mu gën a leer doonte leer na mu ne nag daal man daal gis naa ne am na lu borom xam-xam ne waxoon daal dama ko bëgg a indi fii ku ko fi wax daal dana fi def munaasib waqat na ma askane na kalaamu wax li baadihim bu la ne nga ne waqat nun nii askane na kalaamu wax li baadihim ña leen ci borom xam-xam ya yaakaar naa ne daal wax jooju daal lam yekkut nekkut malaa mu yeddaange fii yedd fii iraadi jorotal ko am na daal lu borom xam-xam yi waxoon lu ñoon askane ci borom xam-xam yi man daal yaakaar naa ne ku ko indi fii kenn du la yedd loolaay laaj mu ne anal xasuuda naka xañaanaa kon xaysu maa tuftaj waxtu woo xamee ne layaleef na loo ñor ko fil kutubi ca téere arbaati yee ñeenti mun a sëgee lu ñu wàccee laa yentahi du daytalo xan ma ko riwal si dem ga mu sama man mbir muy nekk di kuñ tëxal wa maa la mu jeng rek an subulil hudaa wala si yoonu njub ilal amaa jëm ci yoonu gumba ñu ne képp ku lay weddi te lu lal weddi ga mooy xañaan mënoo xam victoire ci kanamam boo ko andiloon ñeenti téere ya gën a tedd ci kaw suuf tawreet linjiil sabuur furqaan wax ba mu jeex du teree moom mu nekk di ku tëx rek dem tànn yoonu xañaanam wa ak yoonu njubam nga ndax xañaan day gumbaal bët ki bu la xañaanee dootu gisati sa yu rafet moo tax tamit borom xam-xam yi wax ne bépp moo tax moom lay teg ci de kullul adaawati bépp ak noonoo xat turja def na yaakaar isaalatuha dañak noonoo ga noonoo waa gi ndax da nga ko bett sa soxna noonoo waa gi dafa lekk sa millions yi noonoo waa gi dafa yàq sa der lu mu yàgg-yàgg da ngeen mos a juboo illa adaawata man lu dul noonoo koo xam ne aadaaka dafa noonoo la min xasadi ngir xañaan képp ku la noonoo ngir ak xañaan mënoo ca dara loo def mu gën a yokk xañaan nga nit moom bu la xasee xañaane rek jeex na te loolu moo bëri mënoo am dara ci moom maam xalifa ni daal wax ji daal yaakaar naa andi ko fii daal yàqu dara dëppoo na fi de kon daal li muy tekki ibnu maa yaaba daal rafet ci Seexu Tijaan yi mënoo koo gis ndax da nga añaan xam-xam ak Seexu Tijaan bu leer bu rafet bi mënoo koo dégg ndax da ngaa gumba te li la gumbaal lépp mooy xañaan maam xalifa ne lam yediri xamul ne ana Seexana naka suñu sëriñ Tijaan koy ko du Tijaan baxru ulumin géej xam-xam la saaxiril irfaan yi aji fuur ci duusi xàmmee yi aji fuur ci duusi ak moom xàmmee la aazana yàlla na musal ñu laahu yàlla min gayil xasadi ci sànku teg kiñaan wamaa yu addi ak lépp luy joxe li xilaakin jëm ci alkale wa nakadi ak coono muy musiba rek yàlla na yàlla bu sëriñ te moo la dar yow innuma yàlla dégg nga beneen bi nag ba tey mi ngi ci tontu masala mi def cee tontu ay yoon ba nga foog ne takkaraar la parce que mooy rëb su maalu weddig waaye weddig aji waaj mu ne ko pourtant sax de waru ba taswirin bëri nag jeggal xat abtala woo yàq na ko maa jaali dikk an xutbi rijaali bàyyi ko ci xutbuy mbindeef yi xutbuy góori yàlla yi ku mu li nga di way mat mu ne bëri na loo xamee ne nii moom da koo jengaloon jëmee ko ci Seex na Tijaan yi waaye lu ca bëri comportement wu Seex màbb na ko laata kenn di ko attaque kenn di ko maanaam défendre lu ca bëri tamit waxi Seex na Tijaan yi maanaam weddi na ko njëkk kenn di ko défendre muy li ñu wax ci alquran yëpp ko gën a salaatul fatiha Seex dafa dañ koo laaj bi mu ne alquran benn xarafu alquran ngëneelam kenn mënta toog di ko wax ni mu toll yàlla rek moo ko xam kenn xamu ko demoon na fi moo waxoon wax ju siiw jóge ne ñi jàng alquran seen xaali duñ benn ki jàng alquran fekk dafa jàpp mu nekk ci julleeg farata xarafu ne téeméeri yiw buy julleeg naafila fekk jàpp na xarafu ne juróom fukki yiw bu fekkee julleeg naafila la mu jàng ko fekk dafa toog yiw xarafu ne ñaar fukki yiw ak juróom su fekkee da koo jàng kon dee rek buy julli goo xam ne kon buy naafila xam nga dama ne la ñaar fukki yiw ak juróom juróom fukki yiw kon su fekkee ne nag dafa jàpp jàng alquran fekk naafila defut dara du fi julli ñaar fukki yiw ak juróom su fekkee ne nag dafa jàng alquran jàpput ci lay door a nekk nag fukki yiw moom la yonent bi doon wax ne maanaam ku jàng alif laam miim am nga fukki yiw waaye mu ne namuma ca alif xarafun wala mun xarafun wala mi mun xarafun waaye nag mu ne alif laam miim lépp mooy xaraf loolu la ci nam Cheikh a waxoon li ngir xëy nit ñi kooku dana jël alquran di ko tëkkaleeg dara kon kooku waxi Cheikh ji weddi na ko comportement wu Cheikh ci fonk alquran ba jël taalibeem yeen ne leen képp koo xam ne muqaddam nga
loo gàtt hitte fexeel ba bu seen nga jàng ñaari xisib su ko defee weer wu dee nga wàccee kaamil ba tax tey boo demee Faas la fa seex jëmbat bu ñu wasifa ba pare dañuy jàng ñaari xisib ñëpp di ko waxandoo ba ñaari xisib ya jeex ñaan lante dem xëy ma ne ndaw xëy buy barke ku wax ni dana gënal dara ci alquran kon kii xaalu Cheikh na Tidiane yi fenloo na ko waaye ba ca tegu tamit maqaalu Cheikh na Tidiane yi fenloo na ko ba tey zawara feneti na rek narati na ne ana cheikhana naka suñu sëriñ bi xat faddala gënal na salaatul fatihi maanaam salaatul fatihi ala man ci nga xam ne raftala dafa jàng xaddada xadmaatin limu ay mottali ay tëjën min alquran ci alquran walam yaqul waxul daal li cheikhuna Cheikh Tidiane yi maanaa la nga xam ne xaala wax na ko madaa moo woyoon rek mooy la woyoon la ma la waxoon mu kammilan muy aji matal bi ana man fadlu naan daka ngëneel bi xaali man talaa mi ngi nekk ci mbiri xaalu ko jàng waaye niwu ca la ñuy jàng mu nekk Cheikh dafa waxati ne ku jàng salaatal fatihi wenn yoon yaa gën la jël di waxut xëppale yaa gën ci wàccee téeméeri junney kaamil Cheikh waxut loolu Cheikh waxut loola la mu waxoon mooy la passé woon rek mën naa wax ne yaa ko xëpp yool ak mën naa wax ne tamit soo melul na nga war a mel waroo jàng alquran ba cay xam yool sax waaye waxut fenn di leen jéem a comparé ñoom ñaar te da ngaa xañaan xasakar tudd na yaddaali imaamu yaddaali fil wasila ci wasilatul kubra mi ata alfin téeméeri junne mi ata alfi xadmatin téeméeri junne tëji mottalin bi marata ci wenn yoon bi siixatin ci tëgg ci siixatu salaatu boo xam ne sakara tudd na ko baadu rijaale na ci góor ñi arba moo ëpp li nga xam ne sakara tudd na ko xadmul kamaali ki mottalin ma Cheikh juróom benn junne la wax ni kee wax imaamu yaddaali wax téeméeri junni yow kay dëgg nag da nga réer rek waxoon naa la julli kon gis nga fii pour nga mën a déggaat qultu takarartu masalatal qur'ani fi nazmina salaasa marratin mutaqaribati almaani wa dhaka anna hadha almunkir ja'alaha rubu izzatihi fi inkarihi wa bana alayha asasa ma arada min altazwiri li anna lafza tafdili shay'in ala alqur'ani tamujjuhu alasmaa'u kenn mënu ko dégg mu ne fa mel ni diggante jàng alquran ak salaatul fatiha ak nga neen la ca dox man xalifa tuddal naa la ko fi ñetti yoon ci yoo xam ne seen maanaa yi dañoo jege waaye duñ benn li tax ma def ko du dara weddikat bii di Ibnu Maayaaba la muy weddi ci cheikh yëpp boo ko defoon muy ñeenti xaaj ñeenteel ba yëpp ñu ngi ko tënkoon ci masalam yi nga xam ne du ko gañe rek gañe procès bi da nga am koo xam ne dossier bi mu am bu ko amee rek gañe na procès bi moo tax ma indil la ko ci ñetti façon yoo xam ne dañoo jege waaye duñ benn ndax foo taxawati naan alquran salaatul fatiha gën alquran baatu gën nga wax jullit bi gën a gàtt xam-xam boo taxaw weddi la attaqué la mënoo xam dëgg ci moom moo tax nag ma gën ko koo leeral ma leeral ko benn yoon doyut ma leeralaat ko doyut ci ñett yëpp mu jeex beneen leeral bi nag tey ci lay jeexalee ci boobu nag dégg nga de maam xalif balaa dugg ci leeral bu ne daa la wax la waykat ba waxoon ne wa kam min aibin qawlan saxihan wa afatuhu min alfahmi saqim bari na kuy ayibal wax ju wér wax ji wérut wala dafa feebar fekk dégg ma feebar bari na kuy feebar loo wax fekk moom dégg ma feebar te xamu ca dara waaye balaa ma caa yegg dinaa la wax tamit laa Kaanab waxoon Kaanab dafa ne woon in yasmau ribatan taaru biha farihat anni wa ma samiu min salihi dafanu summun ida samiu xayran dakartu bihi wa in dakartu bi charrin indahum adanu Kaanab nee na yàlla daf maa nattoo ma bëri noon sama noon yi samay ayib la ñuy gis waaye samay rafet-rafet gisuñ ci dara suñu déggee ma wax loo xamee na nii lu xaw a doy lu rafet la ñëpp war caa bég ñi gas ko suul duñ ko waxee fenn ku ko wax ñu ne tukkal fa de noppi suñu déggee ma wax safaan ba nag fu nañu yóbbu ko fa wala tey waa ji wax na lii la kii lii la wax loolu sama bi moo tax woon in yasmoo bu ñu déggee ribatan sikk taaroo ñi naaw biha ak sikk ga fare xal mbir bu ñuy way kontaan ani bàyyi ko ci man jëlee ko ci man wama samewo luñ dégg min saalihin ci lu rafet rek dafa noonu ñu rob ko denc ko summun ñoom way tëx lañ ida samewo buñ déggee xayran yiw sakartu ba tudd naa bii ca moom wa in sakartu boo tuddee bi charin ci xay indahum fa ñoom adanoo ñu siiwal ko fu nañu dem waa ji wax na lii waa ji wax na lii waan nii Cheikh na mu ne ko loolu moo dal Cheikh na Tidiane Cheikh li mu taxawee ci zawiya Cheikh li mu defal ci ay góor Cheikh li mu jàngal ci ay nit
Cheikh li mu defar man Cheikh Ahmad Tidiane tariqa mi li mu defar ci ay nit loola lépp nga mënoon koo siiwal rek rob ko denc lii rek nga bëgg ko caa jàppee bëgg ko coller motif te yow la mu wax déggoo ko bëgg koo siiwal ci àdduna bi kon kii bu amoon ayib yi mu wax musiba xam maam xalifa ne waqat bana tabax na alxabi yu aju dofe ji bi taswiri ci jàngal asaasa maaraama fondement wu loo xam ne sàkku na ko mina nakiri ci weddi min nakiri ci weddi ala kalaamin min nakiri maanaam nukkuri ci weddi gi ala kalaamin ci wax muhimin buy def dale ku la xabiyin wala dégg nga képp ku dofe dégg nga de yi xala dana réeral maa warada loo xam ne rot na min qawli nabi ci yi xala dana réere maa warada li rot min qawli nabi ci wax yonantu bi mu indi wax joo xam ne wax ju tegu fenn la bëgg caa tromper xale yi ak jigéen ñu amul kilifa yi mag ngi demul fenn ñi tuumaal cheikh ci loo xam ne nii waxu ko kaay ma wax la li cheikh wax nga xam moo bëgg alquran bal li fi nekk sayxunaa suñu sëriñ xat xaale wax na ne ku la xarfin bépp xaraf mais quran ci alquran maa lahu de di ko ñoom min wax si ci melaw ku la waxati ne mën naa melal benn baatu alquran benn xaraf waxuma baat benn xaraf ci alquran yi wam wa nga nee lëm la ne ko mënoo ko wax yàlla ko mën a melal fa faddalahoo gënal na ko moom cheikh xalal kalaami ci wax yi mutlaqan yu mën a doon ba ne yàlla mi wax ji ni mu gënee ci mbindee famille ni la waxam ji gënee ci wax yi dégg nga de lii la cheikh wax saraxa leeral na seyxunaa suñu sëriñ mu xaqiqan muy aji dëggal bii ci loolu waaye nag ba mu waxee lii ne alquran nag gën ci lépp wenn xarafam kenn mënu koo xayma kenn mënu ko nattale ci ngëneel ak ci yool ak ci daraja waaye nag mu qasiman mbir mu aji séddale la woo ñu ko ala ahwaalin ci mbir arbaatin yay ñeent xasba xaali taali ci kem mbiri aji jàng mu ne bi alquran gënee ba benn xarafam kenn mënu koo taxaw di ko nettali ngëneel la taxul mu gën ci ñëpp de ñi koy jëfandikoo ñeent lañ ñeent ña nag bu seex seetlu ko ku ci njëkk mooy fa mañ wallaahi kuy gendee ko kaw na ko nekk ak alquran kalaama zaati illaahi naa di wax yi jëmmi suñ borom dégg nga de mu cay gendee ko saati jëmmi suñ borom saati sifaati ba jëmmi kay borom yi meloo kamalaati yu mat ya wa maa ak la nga xam ne dala tëkk na mi maani ci maanaa lii ci moom dégg nga min dégg nga ngay wax ne ma ak la nga xam ne dala tëkk naa li ci min maani xel min ci maanaa yi xam-xam min maani xel min ci maanaa yi xam-xam waa daa bi tajjihin wa min arifaade ak ci xàmmee jawaab ja ñëwagut képp ku mel nii dégg nga bu xasal jawaab bi mu ne ku mel nii jàng alquran a gën ci lépp lu ñuy jàng képp koo xam ne bu gendee ko alquran di ko jàng dana ca gendee ko walla jëmmi yàlla ja yàlla moomu di borom yi melo yu mat ya dana gendee ko ci maanaa baati alquran ya xam-xam ba teggihin ya ak xàmmee ga nga xam ne buy jàng alquran daal day mel ni yàllaay jàng muy dégg mi ngi jàpp ne baat yi may wax ci jëmm yàlla ji la bàyyi ko direct ak fu mën a jaar mu jàppee ko noona kii moom lépp lu ñuy jàng alquran a gën ci moom ku man lii waaye teew léegi jafe li wëliyu rek ko man wëliyu rek moo ko man booy jàng doo ca jaxasoo da ngay ànd ak teewlu ga waxuma la baati alquran yi waaye baati alquran yooyu da nga cay teewlu xaale jëmmi yàlla ja di ca teewlu xaale merow yàlla yu bat ya di ca teewlu xaale maanaaya ak teggin yam làmboo lii wëliyu rek moo ko man wëliyu rek ko man kon ku mel ni jàng alquran a gën ci lépp lu ñuy jàng ci moo tax maam xalifa ne lii fa jafe walay sa saa déet lii kenn di ko man ilaa li xaarisin xanaa wëliyu moo tax fa kaana nekk na afdalu fi xaqi ci xaqam afdalul askari alquran yaay wal bu lee nga ne fa kaan nekk na alquran fi xaqi ci xaqam afdal askar di gën ci sikar yi ku mel nii li gën ci lu ñuy sikar di ko jàng mooy alquran ndaw lu jafe waaye nag ñaareel ba wa man talaahu ku ko jàng bi xudóoril qalbi ci teew ak xol dafa teewlu xolam ba mu koy jàng ka àndoo mel ni ki moom mu naa ji rabbi aji diyaale ak borom bii ci moom ba mu koy jàng mi ngi mel ni kuy diyaale ak boromam mi ngi wax ak yàlla kee moom fa mel ni yàllaay wax ndeysaan muy enregistré kii nag fa mel ni fay wax ak yàlla wa yafhamu muy dégg maanaama wa yamtasila muy topp maa amara lam digle mu sani ba maa muy aji teet loo xam ne xat xaraamal na ko ba tey kii tamit li muy doy waar day jàngal Quran la gën ci moom moo tax mu ne fa dunal awali xees na ku njëkk ga laakin li fi nekk irtaqaa yéeg na ilay jëncoowam fi tafdili ci gënal ga wala xiqaa mu dabi ko ku mel nii tamit nag ku njëkk kaa ko gën a foor foofu su boobaa waaye terewut jàngal Quran la gën ci moom saali soo ñett la ba nag man mooy koo xam ne lay sa yëddir yi xamut maanaama
in kaana bu nekkee yaa ngi di nam mission bi la xulóodi ci géttan xamu ca dara waaye li mu koy ñàkk xam jàppee na melowa ci borom xam-xam ba yàlla nga koy dimbalee ma ngay defee ndigale ya di bàyyi tere ya la kenn góorgóorloo kii tamit nag li muy wàcc laaxiqoon aji xaju la bil awla ci ñaari njëkk ña laakin li fi nekk nag jëddiru aji xeeyoo la bi inxitaar ci sippeeku xan xaa walis darage jooja saa lii bi ka firi ci lu bëri gaa yi rawee dañ ko lu bëree bëri kii moom presque nekk na ku dabe waaye kii moom li ko gaa yi rawee dafa ëpp moom daal di ko gaa yi rawee mi ngi mel ni li suuf si li asamaan si rawee suuf si noonu la ko gaa yi rawee waaye xam nag li ñu koy raw yow na ba tey baax na mën na jàngal Alxuraan gën ci moom jàng salaatu Faatiha ku ñetteel kaa bëri léegi nag ku ñeenteel ki moom lay wax si nii ku ñeenteel ka mooy wamantalaa ku ko jàng xayra amilin du moom du ak jëfee bi maa jaay ci loo xam ne dikk na bii ca moom jëxiloo moo xam da koo réere ba tax jëfeewut ko aw alima wala xam na bii ca moom waaye mooy dafa bon rek borom xam-xam bu jeng la wasa kii la si mooy ki nga xam ne alquran xayal anu dana rëbb ko li ànd woon naka moom fil asli ci cosaan laa yox sinoo du ko rafetalul ko wasa kii salaatu ak julleem xalaa nabiya si juróont bi afdalu moo gën fi xaqi ci xàq min an wi na ba alquran di ko rëbb ndax lu tax wala ñëri rotut ci wenn yax du ci alquran du ci asar du ci hadis ni ana salaatu naka julli ci yonent bi talaanu dana rëbb xaariha ak jàngam te ñàkk rëbb googa rek wa zaakiro fadlu ngëneel la bari nun bu biir salaatu faatiha ñàkk laa rëbb rek ak loo bon rek loolu ngëneel la ci yow bu baax a baax kon alquran day am nooy mel door koo mën a jëriñoo salaatul faatiha moo mel yaa ko tax a jukk loolu ngëneel la ci yow bu baax a baax bu rëy waaye ànd ak loolu taxu salaatu faatiha gën de alquran la gën ci lu ne waaye li muy gënut ci ñëpp ku ñett ñële ma njëkk a wax cheikh wax leen ba alquran gënee moo gën ci ñoom ku ñeenteel ki nag ba alquran gënee taxul mu gën ci moom kooka moom na dem jël ci salaatul faatiha moo gën ci moom lii leer na lii loo ciy weddi nit waaye dégg gu mën a lijjanti lii di ko génnee moo amut moo tax nga dem di ko weddi ci loo xam ne yow sa bopp yow mi koy wax sa déggoo ko dégg nga de kon nag loolu leer na baqiyatu kalaami cheikhina tijani fi baqiyati al aqsaami al arbaati ila an qaala wa man talaahu huwa gayru amilin bima fihi min amrin wa nahyin sawaun jahila maanaahu aw alimahu fa hada huwa al murad bil hadisi ruba qaari'in wal qur'anu yal'anuhu mu ngo mu jeex maam xalifa ne wa man yaqul ku wax anna salaata naka julli ci yonent bi aksaru moo gën a bëri ajran ci payoor min alquran ci alquran laa yukfaru defut kéeféerloo ko kenn du ko weddi ko yool ak ngëneel duñ benn alquran nag gën salaat fatiha gën alquran kenn ñi mu ko wax di xéeféer gën ci diine ji kenn ñi mu wut ko waaye nag boo ko waxee ba pare waxal ne la koy gën nag gënu ci ñëpp ñett ña de mu ba alquran gënee lépp ñoom tamit ñett ñoo nga tamit alquran a gën ci ñoom ci lépp ba alquran gënee tamit moo gën ci ñoom ñett ña ku ñeenteel ka nag ba alquran gënee gënut ci moom mu jeex waaye nag foo taxaw ne salaatul fatiha hëpp yool alquran yoolam ngëneel duñ benn kenn du la weddi ndax alquran ji boo jàngee di hut yool yaa ko jàng ci sa làmmiñ wi ngay moyee salaatu ala nabi nag boo ko jàngee loolu day sabab yàlla jàng ci yow nag mën na laa jural yool boo xam ne moo ëpp bi ngay jàng ci yàlla duñ benn moo tax mu ne ko is ngir ki kasratul ujóori usul la indi atteb usul bëri payoor laa tastalsimu du waral lil afdati ci gënal kama qad yoo la bu naka la xameef ko boo demee ci ulama wu usul yi dañuy wax ne ngëneel ak yool duñ benn dara mën naa gën dara ba pare dara jóge yàlla du ëpp yool kon niñ ko xamee mi maa xakkaaw ci loo xam ne lu ko Nawawi imaamu Nawawi wa ibnu Hajar fil Fath ci Fathul Baari Sahihul Bukhari yu bi la sarxaba ay gën ba tey dégg nga de zakara tudd na daalika loolu dax sun ak yax boo demee ci askaaru imaamu Nawawi ca safha juróom-ñett wax na ne qaala asxaabuna mooy wax na suñu mbooloo mi te mooy ñi seen xam-xam màcc jëm ci hadis ñu ne wal qiraatu jàng afdalu min ad-da'awaati gayri masurati jàng alquran moo gën ñaan yi nga xam ne duhut yu ñu solo jëlee ko ci yonantu ba wa amal masuratu fa hiya afdalu min alqiraati ala sahih ñu ne ñaan yi nga xam ne dañ koo solo jëlee ko ci yonantu ba wala muy yoo xam ne dañ koy wax di ko xëpp ci kaw yonantu bi yooyu ñoo ëpp yool jàng alquran ga wa fi fathul baari yi dama ca fathul baari yi ca jus u juróom-ñaareel ba ca jéega ca safha ba ma wax la fukk juróom-ñett
da nga ca fekk loolu moo di ca lii ne lil aamili minhum ajru 50 minkum yonent bi fa mos a toog saxaaba yi war ko mu ne hee jamono ngi ñëw de dana am koo xam ne kenn koo xam ne benn jëfam dana ëpp jëfu juróom fukki nit benn saxaabi yu taxaw ne ko xanaa juróom fukki ña muy ëppale ca ñoom waaye du wut ci ñun kay mu ne ko déedéet ci yéen kon ndeke kon yow mii mën ngaa toog fii jëf-jëf joo xam ne dana taxawaayu juróom fukki jëfi saxaaba waaye ndax dana tax nga ñemee fëgg su doon ne maa gën saxaabi te yonent bi ne inna allaha afdala ashaabi ala jamiil xalaayiqi si wal anbiyaa wal mursaliina boo ko waxee génn ci diine ji ndax da weddi yonent bi waaye sañ ngaa taxaw ne sama jëf ji mën naa ëpp jëfi juróom fukki saxaaba waaye boo ne nag loola bu la jëwee ba tax la leen ëpp yool ca loola tax nga foog ne yaa leen gën nga génn ci diine ji la mbir mi dégg la laaj moo tax ba ko yonent bi waxee lil aamili minhum ajru 50 benn waaye ne ko xanaa ci ñoom kay minhum waaye laa min naa yonent bi ne ko déedéet bal minkum laa minhum kon nag li ana mujarrada ziyadati al ajri la tastalzimu al afdaliyatu kama raayta huna dégg nga de masuwan lil adkaari nuwiyati wa fathil baari loolu kon leer na ñaan yuñ solo la mën naa xëpp yool jàng alquran loola wan naa la ko ci sayhul buxaari yu bii nga xam ne gannaaw lu ko gën a wér xamut gannaaw alquran dégg nga de wa qaala al alim abu abdillahi saydi muhammad xurashi fi sharhi sagir alal muxtasar mu ne dégg nga wa faddala dégg nga wa fuddila xajjun ala xaswin ila li xawfin wa rakubi moom boo demee ca sharhu muxtasar boo demee sëriñ bu ñu tuddee abu abdullahi saydi muhammad mooy ci muxtasarul xalil la mooy xaasiyatu qurashi téere bu baax la am nañ ko moom sayid buxaari bi moom nee na gënal nañ ak ci xeex xanaa lu dul ragal ragalee noon yi nag bu ñëpp waajee xeex musiba am wala nga ñàkk loo war te boo demee mën nga caa musiba du boo musiba am waaye dina tax nga ne nag buñ gënalee xaj ci xeex dana tax nga ne maanaam moo ko gën mën na koo gën a ëpp yool waaye mënu koo gën mu loolu na wax na ko baxdama qarrara kalaamal musannifi ne wa anna alxajja raakiban afdalu min alxajji machiyan wax na ne nag xaj dox moo ëpp yool xaj war waaye xaj war nag moo gën ndax moom la yonent bi defal kon nag loolu nekk na loo xam ne moo tax suñu war a yonent daan wax ne lil xaaji raakibi bi kulli xatuwatin taxtuwaha rahilatuhu sab'una xasanatan wa lil maashi bi kulli xutwa yaxtuwaha 700 xasana kon nag li anal masiyata la taqdari afdaliya loolu la mooy qaida usuliya boo ko xamul nag am musiba waaye seex na ci benn salaatu fatiha juróom-benn junne kaamil nga yuuxu ne comme dafa ne juróom-benn junne kaamil li muy tekki rek mooy salaatul fatiha gën alquran ku la ko wax seex waxu ko yool ak ngëneel duñ benn moo ko ëpp yool la seex wax waaye waxul ne moo ko gën kon loolu lu leer a leer la léeg-léeg sax nga dégg ñu naan lu wax jooju dañ koo tuumaal seex moo ñëw gaa yi dugal ko ci jawaahirul maani waaye néewut ci woon déedéet yonentoo ko wax boo demee seex na Tijaani bi mu ñibbee Tilimsaan dem fa fekk fa gaa yi di julli ci julli googu ma waxoon la muy gën a julli goo xam ne boo ko jàngee juróom-ñaar fukki junne kaamil allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan taadilu salawaati ahli mahabbatika wa salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salaatan yaadilu salaamuhum seex nag bàyyi salaatul fatiha commencé jël julli googa yoon rek la ñu xut ak ngëneel ndax kii juróom-benn téeméer la booba sax xamagut salaatul fatiha poids bu muy peese ba mu ko jëlee bàyyi salaatul fatiha jël julli ga rek yonent bi feeñu ko maamam ne ko dellu ci salaatul fatiha mu ne ko damaa gis bi juróom-ñaar téeméer salaatul fatiha nag kon luy pawaram keroog la ko maamam ne ko juróom-ñaar fukki junne kaamil mu jigi nag mu koy jàngat ba ci kanam maamam feeñu ko ne ko sàbbaalu mbindeef yëpp buñ ko dajale woon yow nga jàng benn perab salaatul fatihi xëppale nga leen ñeenti yoon kon julleegi waaj a dugg na ca foo jëm mu jigi maamam sa waxaat na ko ci yoolul maani ne ko boo jàngoon benn perab salaatul fatihi benn qabilatu boo xam ne benn giir
nga xam ne junney nit lañ junney xabilatu kon xabilatu bu nekk junney giir génnee ca giir gu ci nekk junney nit junney góor a nekk ca junne bu ca nekk góor gu ca nekk sax junney làmmeñ seen làmmeñ yooye ñii sàbbaal ba yàlla bindee asamaan si ba bis ni ki tey lu nga ñu koy wax ci lu baax yow kenn boo jàngee benn kër saat fàtte yaa leen daan saat fàtte kenn dafa xam nga nii la mu jeex kenn xamul la ca nekk te loolu mi ngi ci jawaahirul maani dégg nga buñ demee ba téere bi bëgg a jeex ca salaatul faatiha li mu doon maab dinaa la wax salaatul faatiha dafa am suuf soo xam ne moo ëpp suñ suuf yi benn alam la dafa fees tepp ci malaaka ya fa nekk salaatul faatiha lañu jàng moom la ñu julli yow nag booy jàng salaatul faatiha ñoom ñu koy jàng noor ak yow seen yool ba yëpp dañuy jël këppal la ko kon lu kenn xamul nu mu toll kon te loolu seexoon ko ci jawaahirul maani bu ñu demee ba toll ci buntu booba dinaa la ko wax la suusa wax la tamit foofa te foofa seex nee na alam booba boo jëloon tey alam bi ñuy tudd ñu dund ñu muy alamul mulki nga jël ko sànni ko ca foofa day mel ni mu ne jaaroo boo sànni ci àll gerte kon loolu dam yax te foofa ay malaaka rek ñoo fa fees salaatu fatiha lañu jàng ñoom loolu rek mooy seen liggéey salaatu fatiha xam na doole dégg nga moo tax mu ne xaddala sànku na man ankara ki weddi man lay maa lay sa maa loo xamee lay sa bii déddu ci nekk wala nga ne maa loo xamee lay sa yoxeetu déddi peeg bii coon xel man xam ku peegul xam-xam yi bëgg a weddi sotti fat yi defal ndànk woon tëbbi ta nga xeew li ngay weddi peegoo ko ki war a weddi bu weddi daga noonu mooy koo xam ne dafa peeg mbooleem xeeti xam-xam yi mazahib yëpp mu xam ko xam ixtilaafaat yeeg xam tamit istilaahaat yeeg yëpp koo kaa war a weddi moo tax mu ne xaddala sànku la man ankara ci weddi maa la nga xam ne lay sa yoxitu du peeg bi ci xel man xam-xam fatta it ndànkul defal ndànk wat tëbi ta nga xeewul ndax wa jaa dikk na ci tabaqaatu imaamu Sha'raani ci la maam Xalifa jëlee wax ji mu ne ana arbaan naka ñeent minal ma ina ci téeméer muy ñeenti téeméer rek 400 xusat jagleleef na bi ilmiha ci xamam alkiraamu ñu tedd ña aarifuna ñuy wëlliwu yàlla mi ne wax loolu mi ci xam-xam wa jamiil ulama mboolem borom xam-xam yi du aarifuna lam yaarifoo xamuñ asma turi xam-xam yooya turan mboole seen kama axbara comme na solo anu ci moom al aarif waliyu ba Sha'raani imaamu Sha'raani aqul ulumi kay borom xam-xam yi saahibul misaan yi kay borom misaan moo tam téere bu ñu tuddee si misaan maam Khalifa ne ko boo demee ci imaamu Sha'raani def na ca tabaqaat imaamu Sha'raani mu ne ñeenti téeméeri xam-xam yàlla jagleel na ko leer na ci ay gaay muy waliyu yàlla ya ku dul waliyu xam-xam yooyu tur wa sax xamoo ko muy tiitur ko waxuma la maanaam xam-xam ba waaw yow su fekkee bokkoo ca ñooña la ngay weddi bu bokkee ci ñeenti téeméeri xam-xam yi foo jëm bu ca bokkee yow dafoo wëliyu ba mën a xam loola te li ngay weddi mu mbubboon naa bokk ci ñeenti téeméeri xam-xam yi weddi nga dëgg da ngay mujj am problème dégg nga de beneen bi mooy tamit boo demee ca misa boobu dafa wax ne wa sartu sarta fil inkaari ci weddi ilmu ko mooy sa xam bi maa ca la nga xam ne xabat làq na ko madahibu jamiil ulama mazhabu mbooleem ngiru mbooleem borom xam-xam yi rek loolu ku ko man ndawat nañ ci ji jamono nga xam ne perantu moo fi des waaye xam-xam xamatu fi mu ne bala ngaa mën a weddi sarta weddi mooy da ngay peeg xam-xam yëpp lii lépp peeg xam-xam yi kenn mënu koo peeg lu tax kon mu wax ko bëgg a tëj buntab weddi dafa bëgg a tëj buntab weddi maanaam weddi la yàlla dafa bëgg a tëj buntu booba borom xam-xam yi tamit bëgg a tëj buntab weddi ndax yii yëpp ñuy wax kenn ku ko mën a peeg maanaam amut ndax lu tax soo peegul xam-xam yi tey weddi la ngay weddi mën naa bokk ci lu nekk dëgg kon musiba dal su boobaa nag kon da ngay war a peeg lépp ba mën a xàmmee liy dëgg ak lu dul dëgg li ko mooy boo weddee rek am nga da ngay am maanaam musiba dégg nga de loolu lépp nag dafay tëj bu taw weddi moo taxoon maanaam jëlee nañ ci yonent bi mu ne inna shariati jaat ala salaasi miatin wa salaasa asara tariqatan laysa minha tariqatun yalqa al abdu biha rabbahu illa daxala al janna yonent bi ne sama sharia bi àndaale naag ñetti téeméeri tariqa ak fukk ak ñett muy libum yonent yi 313 amul benn yoon wu cay nit di sóobu dajeeg yàlla dul ba dugg na aljanna moo tax weddi tariqa baaxu boo weddee ci gaay borom tariqa yàqule nekk ci tariqa tijaani ba da nga naan tariqa qaadiriya dàngam
wala tariqa muridiya wala tariqa naqshabandiya wala tariqa ahmad tawaas da ngay yàqule bu bokkee ci ñett téeméeri yoon yi foo jëm te ngaa maanu boo demee ci beneen téere bu ñu tuddee Bahrul Mawlud fi mawasiqi wal uhud mu ne maanaam axada alayna al ahdu am min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an la numakkina ahadan min ixwanina yubadiru ala al inkar ala ma xaalafa naql ba'd al ulama mu ne maanaam jëlee nañ ca téere boobu ma wax la léegi Bahrul Mawlud mu ne yonent bi jàpp na ci ñun daal kóllëre gu ma sëkk ñi bañ a daal ñi bañ kenn ki ñun di gaaw dem di weddi moo tax ñun toxalee nañ ba tey ci lenn ci borom xam-xam yi ne ku peegut mbooleem yooni sharia yi maanaam mënu óoruloo weddi te loolu xam nga ne nekk na lu jafe ku ko mën a weddi kon lii lépp dafa bëgg a tëj rek buntab weddi moo dégg nga de mu andi tamit maanaam xadiisu Ibnu Hajar bi na mu ko waxee woon maanaam ci weddi geneen yoo xam ne ni maanaam war na ca dégg nga bala ngaa mën a wét day fekk nga xam istilaahu gaa yi yàlla yi xam baat bu ne ak seen mustalaha am maanaam fànn bu ne ak seen mustalaha bi benn mustalahu mantiq ak mustalahu maanaam usul ak mustalahu balaaga ak mustalahu fiq yi ak mustalahu maanaam usul yooyu yëpp duñ benn bu ci nekk nga xam seen mustalahaat yaat dañuy waxee loolu lépp nga mën koo xam dégg nga de boo demee ci Ibris bi noonu laaj carab li ngay wax ne amma an yakuna aliman bil madahib al arbaa wa hada la yata'atta minhu al inkar aydan fokk mu ne mu peeg booleem ngiri ñeent yëpp li Saafi yu Abu Hanifa Ahmad ibnu Hanbal yëpp xam nga yooyu bañ koo peeg la ca war yëpp dafay xaw a jafe moo tax daal weddi yëpp dañ ko ñën ngir bëgg a tëj rek buntu ba Abdurrazzaq ak Buxaari yu Muslim ak ibnu Xusaymata ak ibnu Munsir ak Taawus ak Naqaayu ak Qataada ñu mel ni ñoom ci taabiina ya ak maanaam ci ñu mel ni ñoom ci ñeneen ñu du taabiina yi jëm ba ca saaba ya ñoom ñëpp loolu la ñuy wax ngir bëgg a tëj buntu weddi waxasa i'tiqaadun su ko defee kon ndax jara bàyyi xel dégg nga la siyama rawatina mu ko def wa sartu kon weddi wa sartu fi inkaar ci weddi xal mu ko mooy sa peeg maa ci la nga xam ne xaw a làq na ko mazaahibu jameel ulama ngir mboolem borom xam-xam yi kay laa tuxti ak ngir doo mën a juumloo musiba ku jubal alaalimi kay borom xam-xam bi ma zakartu ci li nga xam ne tudd naa ko fa takkuuna kon soob soos la nga nekk asiman di aji bàkkaar ndax su fekkee ne yow peeguloo bëgg a weddi la ngay weddi bu fekkoon ci lañ war a xam ndax Maam Alaaji Maalik waxoon waajo bam ñuy wax ko mel na masala man kat damaa liir téere sàngam waaye masala naa nga ma ca def damay far def ko tur dama bëgg a dee Maam Alaaji Maalik ne ko da ngaa jeexal téere yi mu ne ko déedéet mu ne ko la nga liirut ca la ne la nga jàngut ca la doon nekk coow la jeex moo tax nangam xamut ku ko wax maandu ko gisuma nangam daal moo gën a wóor moo tax mu ne ko laa siyama rawatina man koo xam ne lay sa yaxlamu déddi xam si waa inkaani lul weddeem alxaq dëgg wa taqalid al hawa ak fay yoonu bànneex ak topp bànneexu bakkanam rek muy koy xommat xat ba dellu na bil xusraan ci perte wala xir bànneex xeñ wa bi shaqa ak ci texee bi wa salabil imaani ak rek ku gëm yàlla lépp dal na ko ci weddi gi weddi cheikh aasana yàlla na musal ñu laaw yaminal balaay ci nattu bi jaahi saaha ci daraja yonantu ci xadmil anbiya yi ki nga xam ne moom mottali yonantu yi kon yii yëpp dafa jara daw dégg nga de beneen bi tamit dégg nga mu teg ca ne ko waman yasubba képp koo xam ne saaga na waman yasubbu képp koo xam ne saaga na Cheikhna suñ sëriñ Tijaani yi jasaawoo fayam almawtu mooy di xalal kufraani ci kéeféer ku saaga Seexu Tijaan dee ci kéeféer te moom saaga na Seex kama haka comme nag la naan Ahmad ci Ahmad dinañ ko ñu xaddaan na yàlla musal laaw yam na ko saan ci perte ku weddi Seex ku saaga Seexu Tijaan rek dee ci kéeféer kooku tamit wax na ko maama ma ko wax man sabbani walam yatub yamut kaafira wala iyaazu billah kon loolu def na ko nag moom saaga na Seex Ahmad Tijaan yi loolu tamit maanaam bëri na lool ñoo xamee ne ni dañoo saaga woon gars yi yàlla yi wax ci ñoom lu ñaaw ba ñuy dee ak ñoom ñëpp dee ci kéeféer kenn xamu nuñ toll su ko defee kon nag Seexu Tijaan kenn du ko weddi di wax ju ñaaw moo tax maam Xalifa tofal ko ca ne ko tamit dégg nga mu ngoog moo tax mu ne kon fa chartu fil inkaari kay ko xam waxoon na ko ne kay laa tuxti ngir nga ba nga ji musiba alima mimma zakartu fa takuna asima te yow wa anta yow laa taxrif fa xamuloo chartal munkiri sartay aji weddi
kon fa inni naka man daal xari aji yeyoo laa bi nukkuri ci weddi alayka ci yow bi nukkuri ci jàjji la jàjji ngooy firee foofu comme yow xamoo sarta yu weddi foog ma jàjji la xamal la ko kaay ma wax la sarta ya fa sarta fi inkaar ci weddi an yakuna moo ñu nekk ñoom an yakuna ñu nekk ñoom ñaar mooy kay weddi ka ñuy weddi dégg nga de xam lu ci njëkk muñ ma ànd lu ñu dajee ci luñ dajee àllee ci moom yàqee nañ ci lu wóor maanaam dafa bokk ci sartaayu weddi ki ngay weddi yéen ñaar ngeen dëppoo bokk jamono si ngay mën a xam ndax kii lañ ko weddee dëgg la wala dañ ko tuumaal ñaareel ba booy weddi li ngay weddi dafay nekk muñ maax mu nekk loo xam ne ijmaax la ñëpp a ci dëppoo ku ko def rek génn nga xarxul jamaa waaye masalatu ixtilaaf kenn du ci weddi kat kon na nekk muj maan moom la bëgg a wax mooy bu njëkk bi fa sarta fi inkaar ci weddi an yakuna mooy ba nekk àll yi ci moom xii la am nañu wax bindee waxeef nañ muj maan muy luñ dëppoo yàqee nañ ci lu xóor ak dégg nga de xii la lay doon mooy gën a baax dégg nga de dafay war a nekk muñ ma muy masalatu ijtimaa yi dégg nga de ñaareel ba xii la waxeef na tamit wa an talqaa nga daje la nga xam ne an karta weddi nga ko àll yi ci moom kay taarifa ngeen nga xam ma zakarta li nga xam ne tudd nga ko xel kaa ndax nekk na xaqan di lu dëgg am wala muftaram dañoo dutal xale yi ci moom te wal iftira duut xale yi ci moom siimatul wara mooy jikkooy mbindee fi bala ngaa weddi nit ñaari sarta na fekk muy masala mu ñuy dëppoo bu mu nekk masala ixtilaaf ñaareel bi bala ngaa weddi nit na fekk nga dajeeg moom jamono jëflanteeg moom gis ko mu wax nga dégg jàng ay histoire am xam ko noona waaye ku génnoon àdduna bu yàgg nga door di juddu yow nga dégg ay wax rek ki ñëw dal ci kawam bala nga kaa wéet da ngaa war a dajeeg moom jamono ñëw laaj ko damaa dégg na yaa wax nangam ba mu jël loolu nga seet tamit loola mu wax nga natt koog sariya ndax dëppoo naam déet ndax nekku tamit luñ wuutee ci masala yee wala dañ caa dëppoo buñ ca wuutee ba ko fa buñ dëppoo nga door koo weddi yombul yëpp toj bu tëb weddi rek dégg nga de wa aslu kulli zaaka al mu'tabar wa aslu kulli zaaka cosaana lépp ca loola al mu'tabar buñ sukkandiku ale ci moom xendal munkiri na ci way weddi ña alxasadu rek weddikat yi daal cosaanal seen sukkandiku waaye ci weddi benn point la mooy xañaan koo xañaan attaqué ko kese xam na loo xamul xam na loo xamul def na loo defut nit ña topp nañ ko di ko sukkale ko raamal daal nga xañaane ko commencé bind ca moom wala ngay wax ca moom te yow loola moomoo ko te boo senoon xam ko te ka ngay xañaane di ko weddi buñ la waxoon ne la xaaral nga tëdd bu bëri setee rek nga mel ni moom ñu jox la nam mel da nga xeewu téeméeri yoon ci guddi gi ndax bëri set na kon kooku bu la weddi warul laa naqal kuñ ne woon bu bëri setee nga mel ni Seexu Tijaan billaahi guddi gi da nga xeewu lu ëpp téeméeri yoon yaakaar ne bëri set na kon nag képp koo xam ne yow da nga koy weddi taxañaan lal ko te yow kooka buñ la ne woon bu subaa nga mel ni moom da nga xeewu ci guddi gi lu dul jeexati kooka jërutul konte kooka war naa moom a ñuy weddi war naa sant yàlla ndax damay wax ne li la yàlla defal da nga ko war a muñe li la nit ñi def waaye mënoo boole ñaar yàlla defal la nit ñi defal la man ta nekk moom kay yàlla defal lay defal nit ñi di la def wax yu bon wax yu ñaaw nangam ak nangam nga muñee li la yàlla defal ci ñi la nit ñi def boo ko defee am jàmm moo tax moo awiyee waxoon ko maa ngi nit ñi bu ñu doon xëccoo kawar du dagg law anna bayni wa bayna naasi sha'ratun man qata'at ndax li ma yàlla defal laa koy muñee ñu ne ko lu tax bu ne siyaasa bi ma am mooy bu ñu yolambalee ma xëcc suñu xëccee ma yolambal kawar li muy oyof boo déggee dagg na rek ñaare ko xëccoo léegi nag nit ñi buñ xëccoon raay bi sax mu dagg raay bi sax nit ñi buñ ko xëccoo mu dagg waaw kenn xamul fu ñu jëm ci xëccoo maam Xalifa tamit ñaareel ba ne ko gannaaw bi nga dëppoo nit ki jamono nga nekk masala ma nga koy weddee nekk luñ dëppoo bala nga ko waxoon attaqué ngaa war a attaqué ñi teguwut ci yoon ba pare ñu ne kii kat bëgg dëgg rek la ndax bi ngi nii attaqué naa diw ak diw te diw ak diw ñëpp a xam ne dañoo bon waaye boo fi bàyyee ñu gën a bon dem attaqué ki gën a baax dañu wax ne da ngaa xam yaan moo tax mu ne ko halla badata lu taag ak tàmbalee xabloo ki njëkk a bind kur ci weddi ala abi jahli raisul kufri kay njiiti xéeféer yi su ma dégg nga su ma turaa topp giseef la mu sànni yan ngay aji ñaareel bi ibni xalaf ubay ibnu xalaf mi noo xeex ak yonentu ba mu raay ko xam ne moom kenn mos a rey ci xare abil maqtuli kay ku ñaay ka rek koy firee xaqan ca dëgg-dëgg isan kon boobale sadaf nga fiiroo dëgg mooy ne bala ngaa woon a weddi ngaa njëkkee wax ci abi jëxriñ bind ca moom téere ngir lim bañoon yonentu bee lam ko saagaat lam wax ci moom ñu ne kii bëgg dëgg
ñaareel ba nga ñaareel la ci Ubay ibnu Xalaf ma yaroon fasam wa wala gëléem moom nga ca Màkka fasam wa mu yaroon loo koy defee mu ne ci laay war ray yonantu bi ni nga di ko waxee ba yonantu bi dégg ko yonantu bi ne kooku de maa koy ray ni nga di ko waxee ba mu déggaat ko moom tamit mu ne ba ma koy wax nag rek ak sama bakkan waaye moom comme wax na ne moo may ray li bu koy weddi du wax lu dul dëgg man kay xam naa ne moo may ray bu yàlla na moon si moom texe mu dem tuub waaye yàlla na mu ci texe waaye ba mu waree façon woowa ba keroog xareeb Uhud ñi daane yonantu bi ci kàmbu kaañ ko damu sellam ba ñi siiwal ne seytaan rey nañ ko ñi foofa rek maanaam ñi yuuxu ni rey nañ yonantu bi nekk du dëgg Ubay ibnu Xalaf daw traversé wu rek ñëw yonantu bi taxaw yonantu bi abbu kim dentoon ne ko abal ma sa xeej bi ci la léew ak moom rek dëbb ko dëbbee mu jëlee ci góom ci la dem moo góom ba mu dee moom kenn la yonantu mu sa rey yonantu bi li muy xare li moom yële muy bëri xareem yaa xam ne dana mat juróom-ñaar fukki xare nangam yam ca teew rek ñaar fukki xare juróom la ñu ne ñaar fukki xare juróom-ñaar Maodo ne wika magaasihi yahdi am nañu ne yahdi la boo jëlee yahdi dafa lay jox ñaari yaay 20 la deel bi ak xaaral kabiri 29 la am nañu ne 29 am nañu ne déedéet kabidu la boo jëlee kabidu dafa la jox 26 demeet doon lañ koy indee di ko lim waaye lu ci mën di xam juróom-ñeenti xare la yonent bi toog bokki jaasi xeex juróom-ñeenti xare yooyu mu xeex yëpp kenn nit la mos a rey ndax lu waral yontu ko mu rey nga dem safara dégg nga tam moom bëggul nit ñi dem safara maam Xalifa ne ko daloo ci Ubay ibnu Xalaf daloo ci Abi Jahlin dal ci njiital waliyu yi ama imaamul awliya ndaa njiital waliyu di Cheikh na Tijaan fa nukkuru weddi xale ci moom xad naxaanaa tere nañu fikru alquran xam na walis ko ndax ku ko weddi yaa ngi koy lota alquran tere nañu ñu lor yonantu bi lor waa kër yonantu bi inna lasina yu'duna llaaha wa rasuulahu la'anahum llaahu fi dunya wal aaxira waaye nag lay sat dégg nga lasta déet yow dégg nga munta waxtu wa xewoof xalaa ban ci nga xam ne laa yeminu du xew yaana sa nga bëgg koo def muy ak ndimbal li jundi iblis a ñeel soldaaru iblis laa ne ku ñu rëbb ko manta ne yow de boo gañe woon procès bi da ngay dimbale iblis waaye nga song koo xam ne duxuj ku ñuy gañee procès ci moom ki nga bëgg a gañee procès bi duxuj ku ñuy gañee procès ci moom sotti mukk dégg nga de ki nga song kooka mënoo gañee procès bi doo ci génn mukk dégg nga de mu ngoog dégg nga fa bi sama as dayta bon na loolu fàlli yàlla nga ko dañuy wax fàlli yàlla ak gàlli yàlla is jaxalta ba nga defee sabba mawtal ula ñaaññi ñu dee ñu jiitu ña xam amoon ñoo xam ne gëmoon nañ nga def saagaleen min xuru bokk ci jaamu yàlla yaa sa jaamu yàlla gee bon kuy doon koo xam ne fa dee sax lu mun bon dañuy wax ne feg leen uzkuru maanaam yu doon dafay wax ne tudd leen xasanaati mawtaakum rafet yi seeni way néew yi da ngeen fegu ca yu ñaaw ya kon que kas dee moo tax sax ba mu dee ñu ne kaay seede ko ba nga toogee di ko seede ñu ne waxal lu rafet ndax boo waxee lu ñaaw da nga koy jëw bu doon dundoo ko waaye nag xuñ ko sosal ko waxal li nga xam rek ci lu rafet ku fi yàggee fi lam fi yàggee tudd ko ci lu rafet ta nga noppi lam fi yàggee ci caay-caay nga noppi ca su ko defee nag yow yàlla yonentu bi ne nañ tudd lu rafetu suñu néew yi yow ngay ñëw ci tibb lu ñaaw di ko wax ci koo xam ne lu rafet rek lañ xam ci moom te jaamu yàlla gee bopp laa siyama rawatina man koo xam ne lay sa yaxla mu xamut si waa inkaar lu wér alxaq dëgg wa taqlilil hawa ak roy yoonu bànneexu bakkanam xat baa del na bi xusri ci perte wa bi xirbaani ak xeñ wa bi shaqa ak texeadi wa salabil iman ak rékk ku gëm yàlla enasuna yàlla mosuñu yaawee minal balaa ci nattu bi jaahi taaxa ki daraja yonantu bi xadmil ambiyaay ki mottali yonantu yi mu saaga cheikh dak yem ca maam Xalifa ne wa man yasub ku saaga cheikhuna suñu sëriñ ak tijaani yi jasaawoo fayam almawtu mooy daxal kufraani ci weddi kama xakkaa comme naka la ko nettali an ahmad ci ahmad adnaan yi yonantoo ko wax di kay ko jox adnaan enasuna yàlla mosuñu yàlla mu ne xusaam ci perte dégg nga de su ko defee kon saaga ku tedd koo xam ne yàllaa ko baaxal di saaga koo xam ne mooy xutbul aqtaab jël loola bëgg koo def muy sa jaamu yàlla gee bon taw ak dawatina koo xam ne ci kër Sayyiduna Muhammad la bokk te waaja dafa doon wa sabbu laa yajuusu fi aali nabi law baddalu aw gayyaru fi madhabi ñu ne maanaam waa kër yonent bi doonte dañoo watteewoon suba ci biddaa
wala ñi watteewoon gëm yàlla ci kéeféer kenn sañu leen a saaga ndax li yàlla yoo xam ne inna llazina yu'zuna llaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah mën nga leen cee ñàkk roy te nga maandu ba leen sax dégg nga àndal na Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu jëlee na ca maamam ne ko ku la saaga dee ci kéeféer anna man sabbahu la yamutu illa kafiran na'udhu billahi min dalik beneen bi tamit mooy da nga waroon a maanu rek bu la Cheikh indilee wax joo déggut bala nga koo weddi nga wax rek la waajo waxoon su fekkee wax na dëgg alhamdulillah su fekkee waxu dëgg tamit ñàkk waxu dëgg ñu dal ci kaw di alquran ne woon fa in yaku kadiban fa alayhi kadibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum loolu tamit bul bañ mu dal la bul bëgg mu dal la ñaareel ba tamit wa kayfa yunkiru hadha al munkiru al mu'anid cheikhana Tijaani wa huwa dégg nga lam yablugh darajat al alimi axara darajat al mujtahid jotagoo darajaay alim waxuma la mujtahid ne yaa ngay jéem a weddi koo xam ne ñaari daraja yooyu yëpp làq na ko ba passé ko boo demee ci mu ne waqaala cheikh Abdul Wahhab Ash-Sha'rani yi ne na inna xukuma al muqallid ma al aarifi fi l jidaali xukumu ithnayni daxala ahaduhuma baytan naharan salim al aqli wal basar wa raa jamia ma fihi wal axaru lam yadxulhu lakin axbarahu jamaatun bi anna daxila hada al bayti fiihi kaza wa kaza bu nu ñoo werante imaamu Sha'rani ne ne wëllu yo yàlla ak koo xam ne mu dafa nekk darajatu taqlid di roy nekk borom xam-xam jeexal téere waaye yegg ko ci ijtihaad bu ñu seen werante xam nga nu mel mu ngi mel ni ñaar ñuy werante ci li nekk ci ab néeg kenn ka dugg fa bëccëg dafa nekk ci saakook dafa nekk ci télévision fauteuil yaag lépp mu xam ko gis ko kenn ka nag moom duggut fa benn mbooloo fa dugg rek wax ko lee fa newoon ak ñoom ñaar mën nañoo xem xibaaru ki gis mën naa xem ak xibaaru ku dégg mën nañoo xem waaw laysa alxabaru kal ayaan dégg nga de fa alladi daxala al bayta naharan wa raa jamia ma fihi la yatazalzalu an ilmihi bima yuqimuhu alladi dégg nga lam yadxul min adillatil muxbiri wala min adillatil muxbirina alladina lam yadxul ahad minhum al bayta walaw balagu xadda tawaturi li anna ahadan laa yukadibu maanaam sa sew mu jeex kon maanaam koo xam ne sax moom duggut te ñu duggut sax waxuñ ko dañ fa dégg rek nettali rek ñoom ñaar mënuñoo xem su ko defee kon nag boo demee ci imaamu Sha'rani mi ngi wax loola kon yow sa daraja ak darajaay Cheikh na Tidiane yi dafa nekk loo xam ne lu sore la loolu nag kon lu jar a bàyyi xel la من خلفا هذا ولم من كذب إلى سبيل إمام الأولياء من خلفا خلل عبيد الصالح محمد سهيل عبد الله من خلفا جرات من بحريحته مهندا عذبا لأثقيه به كسر من خلفا على العبيد الصالح محمد دليل بالله من خلفا عراتنا يا إلهي علي وضرب دون شيخنا تجاني خليفا خلل عبيد الصالح محمد دليل بالله من خلفا فقلت راجيا دوام المدد بيد شيخنا تجاني أحمد خليفا خلل